ñu bokk man ma bokk Khalifa Sall bokk te xam nañ ne bu Ousmane bokkoon mooy gagné élection yi barki alxuraanu karim mais nag li yàlla dogal mooy da ngeen di toog ngeen déglu xam ne que carrément ñun li ñuy wax nii dañ ko am fuñ ko teg xam nga fi ñuy waaj naan fu leer laa ko teg dégluwaale bu baax. Sénégalais yi amoon yéene jëmmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk yaakaar bu ma jur. man nag. allo. waaw moom la ma la wax léegi. non jaa waa jërëjëf waaw baax na ok ci ok gars yi toppate non gars yi information da ngay réew a dee. bu dul man du doon keneen ci gannaaw kon loolu du mën a. waaw kay ne lii laa bëggoon. promesse yi ci nekk. déglu leen. yaakaar bu ma jur. déglu leen naka lañ ko fas yéene doxalee bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese bu dul man du doon keneen ci gannaaw kon loolu du mën a am. Ousmane mel noonu démb ah ok Ousmane nekkoon démb loolu Ousmane moo ne man bu nekkul man du ma taxaw ne bu nekkul man du doon keneen mais bu nekkul man mën naa doon keneen parce que projet lañ la faire porter nañu dégluwaat fii moom intéressé na ma lool. amoon yéene jëmmal projet boobu ba xool promesse yi ci nekk yaakaar bu ma jur naka lañ ko fas yéene doxalee bu nekkoon kenn koo xamante ne rek day wax ne man kese bu dul man du doon keneen ci gannaaw kon loolu du mën a am. waaye yemul ci loolu parce que dafa takk ndigam takk ay dalam sol yéreem yendalul fanaanalul guddeeg bëccëg suba ak ngoon soit ñu ànd soit mu jël axe ma jël beneen axe muy battre campagne matin au soir 6 heures du matin ñu koy gis muy battre campagne 2 heures du matin ci bëccëgu ndar kam ci suba teel donc jaar na fu ne def na lu ne te lu ci nit ñi gis rek ci lu fës nañ xam ne lu ñu gis mu def ko ci lu fësul moo ëppi solo ci lu waral résultat bii tey. kon mënuñu ko bañ a beral loxo te bu ngeen seetloo saa yi may jëf prise de parole dama koy mujjee pour que nit ñi doon bu ñu dee tàggoo nit ñi nekk lu ñu mujjee retenir parce que bëgg naa bu nit ñi retenir dara ko loolu bokk loo xamante ne ci discours bi nu mu gudd wala nu mu gàtt loolu du bokk ci lu ñu fàtte kon ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér gu yaram ba yéene gi nga xamante ne ak ñu ci àndal yépp ci liggéey bi am na ko ci ñu mën ko doxal ci Sénégal mu Sénégal gu naataange Sénégal gu ñu may cër ñu di leen jaajëfal ñoom ñëpp fu ñu egg fu ñu eggul te di réserver nag une mention particulière à un homme je pense que. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin guys alhamdulilah rabbil alamin parce que li tax ma naan alhamdulilah rabbil alamin mooy on a un homme avec un grand H ñu koy tuddee Ousmane Sonko une personne tellement spéciale au Sénégal nit koo xam ne dimension ci politique amu ci ñaar biir Sénégal benn bëgg Sénégalam ci kenn laa ko doon gis xam ngeen muy kan muy Thierno Mouhidine Samba Diallo dernièrement bëgg Sénégalam ci kooku laay gisee bëgg Sénégal Ousmane Sonko parce que kooku moo bëgg Sénégal bay toog di waxtaan di tur ay xéwal di war a nekk carrément Sénégal daa war a dem parce que am na lu ko mën a yóbbu ndeysaan moonte son excellence Bassirou Diomaye Diakhar loolu la seedeel Ousmane Sonko ci vidéo bii de mais bii c'était en 2024 après avoir dugg nag ci biir ñu gis ne que carrément affaire de protocole commencé naa dugg yaay le président yaay le chef suprême des armées yow yaay nommé civil et militaire yow yaa nga xam yow yaay kon yow yaa mérité lépp
moo indi changement yu bari te nag yow yaay dafa am lu tax nga doon ko li ko doon mooy ki tax nga doon ko ak ñi tax nga doon ko mooy les patriotes te on avait un projet vraiment tellement précis boo xam ne tey instant moom moo tax ñëpp àndandoo nekk benn say pour benn changement tey benn Ousseynou Ly limogé nañ ko indi benn maître Tine bi nga xam ne barki démb moo taxawoon di wax Pastef di wax Ousmane Sonko loo xam ne dara du ci dëgg te ba mu ko waxee ba pare ay moroomu intellectuel am ñoo ko génn xamal ko carrément ne ko sa waay li ngay wax amul ba pare tegal ko des choses tellement vraies ba lu mënta teggi la kooku moom moo jël tey place Ousseynou Ly alhamdulilah la kulli xaal xamoon tax gis nga ay nit bu ñu nekkee ci benn affaire bu mënatuñoo ànd non dootuñ àndati Ousseynou Ly nag très sincèrement man de ma part personnelle c'est limogeage bi ñu la limogé sama yoon nekku ci awma ci benn regret awma ci dara lu ma ci métti nga jéggal ma nag Ousseynou Ly mais awma ci dara lu ma ci métti xam nga awma ci lu ma ci métti parce que bañ la soxlaa gisuñu la dangaa toogoon sa ruq nekk sa bopp loolu sama opinion la man sama xalaat la man ñëpp bi ñuy génn di wane seen position da nga ne mukk fi nga ne mukk toog kon li ci fekk ay ñoom Bassirou Kébé ay ñoom kilifa ni patriote yi amee woon leen naqari bay tëb di yuuxu di wax yow du la ci fekk yow amoo chance boobu ndax li tax amoo chance bi mooy dafa am fu la sox patriote yi xaaroon gisuñ la benn yoon nga montré ko parce que damaa gis ne que carrément ne yow décret bi da nga ko doon sóoraale lu baree bari décret bi da nga bëri lu nga ko doon sóoraale te li nga ko doon sóoraale tey instant bi est-ce que amul lan moo tax décret bi daal ci nii Macky Sall nii la doon def ak patriote yi avant muy tëj Ousmane Sonko fu ne la jaar wiiri na lu ne parce que xam na ne mbooloo bi Ousmane Sonko lañ àndal wiiri na gauche wiiri droite jàdd ci digg bi dem si kër góor yi cëppeelu ci miir yi jaar fële xam nga loolu mooy lan am na ay patriote yu mu jàpp tëj ci kaso bi am na ñu mu rey am na ay leader yu mu damm seeni laaf am na ñoo xam ne ñemeetu ñoo wax am na ñoo xam ne nangam mu xam ne instant bi toll nag Ousmane Sonko laa war a dem directement te ñemewumaa dem ci moom directement mais lépp lu nekk ci passage bi dama leen di faxas ba pare doog a dem ci Ousmane Sonko directement loolu laa fi gis damay dàqalee patriote ñi xaw a bëgg Ousmane Sonko wala ñi wane seen benn radicalisme sax damay di écarté ñu écarté wu après ma doog a ñëw ci Ousmane Sonko li ma soog damay jàpp ñëpp di dindi benn par benn di génne benn par benn di limogé benn par benn dem ba wëlbatiku ne Ousmane Sonko nag instant dama koy dàq wala damay génnee Ousmane Sonko primature jëm ko proposer leneen non duñ ko dàq l'effectif de loolu dama leen koy teel a wax ngeen bàyyi ci xel Ousmane Sonko du ko ñuy dàq ne ko demal déedéet Ousmane Sonko dañ koy génne primature pour yóbbu ko feneen man loolu laa jàpp sama xalaat la man loolu laa gis man. ñi ñuy dàq nii ñëpp am na fu jëm te buñ fa demee duñ ko génnee carrément gouvernement bi déedéet non danañ am feneen fuñ koy yóbbu pour xool ndax dina ko nangu wala du ko nangu te Ousmane Sonko buñ ko waxoon ne ko carrément dañ lay def chargé de mission sax Ousmane Sonko day nangu parce que xam nga lu tax boobu moom Sénégalais lay liggéeyal parce que poste ñoro ko mais duñ ko tëb ne ko dàq nañ la demal yaa xam demal sa yoon déedéet man gëwuma loolu man damaa jàpp ne bés buñ demal ba koy dàq tamit dinañ ko am beneen proposition buñ ko def barki alxuraanu karim mais Ousmane Sonko mooy préféré bàyyi lépp nekk carrément maa ngi dem à l'Assemblée nationale continuer sama liggéey lan la fay liggéey dafay dem toog en tant que député wala dafay toog en tant que président de l'Assemblée nationale te bés bu génnee foofu nag El Malick du nangoo toog ci fauteuil yu président de l'Assemblée nationale bàyyi Ousmane Sonko muy nekk fee di jàkkaarloog moom barki alxuraan karim yaakaaruma ko awma ci moom confiance nag totalement mais yaakaaruma
El Malick Ndiaye toog ci siège boobu noonu bàyyi Ousmane Sonko muy toog di toltolaan barke alxuraanu karim dina ne ko carrément siège bi ma toog di sa siège la yaa ko métti parce que yaa ma fi tegoon ñëwal nga zéro ko guys Ousmane Sonko du noonu lañ koy génnee Ousmane Sonko dafa am ci lu mu téye lu dëgër xam nga ci lan la téye muy doole askan wi xam nga luy doole askan wi assemblée nationale ñoo fay am majorité même bu ñu amoon 100 personnes 100 députés même bu ñu amoon 100 députés loi bu ñu dugal dañ koy voté wala proposition de loi bu dem dañ koy voté parce que 100 députés sax loi day jàll parce que moom mooy majorité te lu mu tuuti 30 personnes bu génnoon Pape Ndongo Chana la baax 30 personnes bu génnoon ci suñuy 130 yi dana def 100 leer na wala leerul te député yi ma gis na de 120 députés wala 125 députés yi Ousmane Sonko la ñuy bàyyi xel Ousmane Sonko la ñu bëgg te xam nañ ne la leen fa yóbbu te mënoon naa leen defal liste boo xam ne chaque jour bu ñu demee à l'Assemblée nationale ñii wane seen bopp Ousmane Sonko la ñu gëm kenn moo fa nekk benn défaillante buy jéem a dof tollu kenn mais ñeneen ci jëpp Ousmane Sonko la ñu gëm kon 129 la génne naa kenn ki mooy 129 may naa leen boobu guys xam nga ñun patriote la ma war a nekk suñu taxawaay instant mi toll nii ñu bañ a attardé wu ci waa ji nii xam nga ci lan ñu nekk ci concentré wu ci lan Ousmane Sonko mii ngeen jàpp ne que carrément carte yi dafa war a génn vite fait di jaay carte yi du génn gis nga fekk restructuré wuñu defar li nga xam ne mooy parti bi coordonnateur yi ñu leer na que carrément ñii duñ ay coordonnateur yuy jaay seen am ndax benn décret barke alxuraanu karim laa la Ousmane Sonko ci lay doo ko taxaw nag jël structuré parti bi yëpp doo ko génnee li nga xam ne mooy carte membre yi numérisé jël ko jox ko askan wi jox ko 2 millions de participants 2 millions de partisans maa leen ko wax mais loolu pour mu am il faut ñu structuré waat affaire bi xam ñan ñoo ci féetee fële xam ñan ñoo ciy narale xam ñan ñoo ci ànd ak projet bi soyez intelligent guys bu ñu jiitu affaire bi dégg naa nag ñoom ñuy woote ay non ndaje nangam sangam nañu takk ay rajo ay haut-parleur dem fu ne man mii bu ma bëggoon a feesal stade bu ma Ousmane Sonko joxee ndigal ne jox naa Saloum ndigal à ce que tey sax mu woote benn meeting ci sama tur barke alxuraanu karim stade Léopold Sédar Senghor man ma duy ko man ma mu fees man mii man mu xeebu mi nga xam ne du wàllu dara ci projet bi Ousmane Sonko bu defoon vidéo tey ne bëgg naa jour tel samedi bii di ñëw en tant que benn date bii Saloum laa jox initiative à ce que mu woote barke alxuraan nit ñi wuy si ma feesal stade bi mais sans Ousmane Sonko bantale mënuma koo feesal bu leen fàttali nag doole ji daa am fu mu féetee guys diñeero bi daa am fu mu féetee te dafa am sénégalais yoo xam ne gëmuñ dara dafa am ay apéris yoo xam ne tey bu gaa yele woote woon tey jox leen benn car yëkkati benn koo xam ne tey sax coordonnateur lañ koy tuddee jox ko benn 3 millions ne ko indil ma mobiliser ma benn car buñ ko joxee 3 millions mu mobiliser ku ci nekk bu la laalee benn 5000 francs wala benn 3000 francs jàpp mairie jox leen ay 3000 jeunesse bi nga xam ne tey sax mu toll ndeysaan liggéeyu wala élèves yi nga xam ne jàngiwuñ mu jox leen ay t-shirt mais dañuy dem kon mobilisation bu mu leen jaaxal mobilisation yomb na boo amee xaalis Amadou Ba wala Farba Ngom bu moo woote woon meeting tey génnee xaalis teg ko ci kaw taal bi gars yi dem wuy ji ko dana am sax ay patriotes yu ko dem wuy ji ndax lan ndax di ñëw ba fay génn mais gars yi bu ngoon jotee ba gars yi tëj urne yi ne voté nañ xëy nañ voté ji 18h ñu tëj urne yi compte bi commencé ngeen xam ne mobilisation feesal stade ak feesal li nga xam ne moom moo nekk urne yi billahi lu benn Ousmane dafa may discours yoo xam ne day gën a yokk maqaamam Ousmane am na discours yoo xam ne bu ko ñenn ñi defee day gën a yokk popularité am te tey la popularité am gën a yokk Ousmane dafa am bilan bu mu mën a teg ci kanamu sénégalais yi Ousmane Sonko am na bilan bu mu mën a teg ci loxo sénégalais yi da ngay duul waaw sa papa ma ko jàngal moo ma jàngal ay duul yow mu tuddee sa bopp lam sa baay ma dàq duul foofu te mu juddoo ba tey mi ngi duul nga toog di ko déglu. kon sa baay moo ma jàngal merci beaucoup dama ne Ousmane Sonko am na bilan bu mën a teg en tant que premier ministre am na ko xam nga ban bilan la Ousmane Sonko am
Ousmane Sonko danaan man tey instant en tant que premier ministre teg naa benn plan de redressement benn. Deuxièmement PBG dama nga taal sa live nga taf fa photom nga wax ko foofu fii oto Ousmane Sonko laa taf soo amee kenn koy défendre dama nga taf sa live nga woo fa say nit ñu ñëw défendre ngeen défendre ko foofu moo gën seen yëfoon naa fekk yi ngeen nekkee dem leen ngeen doole ay góor ngeen am fitu jàkkaarloo ak ñun jënd seen connexion bu doy jàkkaarloo ak ñun ay xat ngeen yéen a wax ne yéenay défendre kii ak a ñàkk sens ngeen di défendre koo xam te ne sant ñëwoon na ne taal seen i live ñëwoon na ne wala seen bopp pour défendre ko c'est parce que yéen xam nga ne nekkul ci dëkk man dinaa am temps man war a dem défendre ji ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko di dem di défendre ko ci beneen live bu APR ici non dafa ma koy def merci beaucoup Pape Ndongo merci beaucoup man sama bopp man nan laa mën a demee ci ay bii APR ici naan dama fay dem fekk leen seen live ñu toog ma naan damay défendre Ousmane Sonko ci ay ci ay commentaire ñàkk fayda boobu dama yàlla dama cay fekk. ñàkkee ma fayda noonu damay dem taal sama live ne leen Ousmane Sonko bilan bii la def te bilan yi may def wax leen ci benn boo xam ne ngay samto di rëgg Ousmane Sonko bi mun a cëpp teg na ay commission bi primature pour ñuy saytu lépp luy alalu askan wi lépp luy doon ay infrastructure wala lépp luy doon leneen ak leneen Ousmane Sonko jël na initiative am teg loolu noonu waaw parce que moom la ñu dénk l'action du gouvernement bu ko defee daf ciy waxtaan ak exécutif bi. parce que exécutif bi moom mooy président loolu c'est normal mais Ousmane Sonko lañ ko sant ne ko carrément ne loo mën a def pour gouvernement bi dox pour Sénégal doxalal commission yooyu noonu Ousmane Sonko président sant ko moom moo gis ne initiative bi mën naa ko teg pour régler mu waxtaan ci ak moom ñu àndandoo ci. leer na wala leerul def leen ko ci bilan son excellence amul problème on sait yow yaa ngi mer loolu yaa ngi saaga ndey bul mer waay saaga ndey baaxul bul saaga. sàng ba tey yaa ngi nekk di bind ma wax la benn wax ju ndaw nga saaga ma ndey amul problème nice man bu ma gisee ngeen commencé saaga ndey rek sama xol bi day féex parce que damay xam ne li may wax mi ngi def effet jërëjëf waaye léegi Ousmane Sonko ñëw teg benn commission premièrement commission bi njëkk a taxaw mooy Ousmane Sonko da ne lépp luy contrat danaa indi ay experts ñu ñëw toog ñu caytu ko bu fekkee ne mën nañ ko renégocier ñu renégocier ko bu fekkee ne mën nañ ko rek ay da ngay defee croix ni bu defee croix. bu def courant bindal rek ngay saagaay ndey moo gën a courant dama la ngi dama bandi modérateur yi mu ne la ma ko kenn laaj bi jëf am na ko kon daal laa am nga mu junni après nga woo ma yëf la ko sama copain léegi ñu kon ne nii la yàlla baax na ñun loolu yàlla bindee yàlla dañoo bindee benn immaturité keroog laaj Pape Ndongo ci guddi gi suñ immaturité foofu la feeñee ci la leen wan ne ñun dañoo immature bu wax xam-xam jotee xataraay jot dañuy xataraay mais bu immature jotee dañuy immature on est des gosses on est des enfants ay enfants lañ màggataguñ léegi mu teg commission bi nga xam ne moom mooy saytu lépp luy contrat moo waral tey yaakaar teraanga bii ñu récupéré ko def ko li nga xam ne mooy 100% Galsen beneen bi ci des mooy ñu récupéré waat Ngagne Demba Touré li nga xam ne moom la jiite or mënatut a génn Sénégal kooku Ngagne Demba Touré la Ousmane Sonko toog mooy leen kaa leen toog yéen ñu leen wax seen bilan lan ngeen def Ngagne kaay toog Ngagne toog wax directeur beneen ñëw toog wax alhamdulilah ala kulli haal ñu commencé di foofu ki nga xam ne mooy Jean Michel renégocier les contrats ba amaat plus de 250 villages yu mu war a électrifier ko kan la c'est le premier ministre moo tax loolu noonu am. bu leen neexee ngeen jox ko sous tutelle du président de la République merci beaucoup son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais merci beaucoup le premier ministre qui contrôle l'action du gouvernement ñu naan ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mu gën a gën mi très bien ça léegi ñu jugee ci foofu gerte gi am problème kan lañ woo Ousmane a wàcc ci terrain bi Ousmane moo wàcc ci terrain bi dem fekk ji baykat yi waxtaan ak ñoom baykat yi tey jii mënoon nañu génn di jooy naan Ousmane lam ñu waxoon defu ko parce que alxuraan yaa wóor te sûr ñu jugee ci foofu étudiants yi grève jooy yuuxu këtti mu këtti leen wax leen dëgg gars yi delluwaat seen i ruq bañ demee ba xam ne nekkuñ ci dëgg étudiants yi dem toog barki alxuraan ñu jugee di foofu transporteurs yi jóg di bandi lu yeneen transporteurs yi jóg ne leen ñun grève wuñu parce que yéen ci ay caaxaan ngeen nekk waa aftu ne dañuy dawal ñun kii nii góoru xuma génn ne man damay dawal samay oto parce que kii li muy def nii ndooy xaw ma nu mu tudd maari maram ndooy moomu tappalekat la ndax
ndax li ko wane ne ab tapalekat la ba mu yóbbee gars yi ànd ak ñoom ci biir kenn xamut lan lañ waxante ba tey ji may waxe yéen ni kenn xamu ko Ousmane ko réglé moo ne parti fi mu toog waxul waxaanul réglé na ko à l'amiable mu xëcc ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi woo leen teg la presse ne leen que carrément kaa leen ñu waxtaan devant tous les sénégalais yi témoin ñu nekk ci ruq bi di woote ay ginnaaw palais di woote ay ginnaaw primature naan sama ruq bi kaa la ñu waxtaanee fii ñu def ko à l'amiable ma compal leen ngeen dem noppi waale ak moom deful loolu dafa taxaw ne leen man gouvernement de trans moom deful loolu dafa taxaw ne leen man gouvernement de trans moom deful loolu dafa taxaw ne leen man gouvernement de trans moom deful loolu dafa taxaw ne leen man gouvernement. yaa ngi wax le marabout milliardaire. Bamba li ñu njëkk a taxaw seetlu mooy chronologie gis nga àdduna tant que amuloo vision de la vie xam nga Sénégal lan mooy problème bi mooy dañuy nekk ñoom ci dans le fait divers parce que sénégalais dafa ragal stress sénégalais dafa ragal anxiété donc chaque jour dañuy jël benn dossier waxtaan ci après ñu fàtte ko est-ce que xam nga kan mooy marabout milliardaire. et foofu la responsabilité de l'État tey bi ñu ko jàppee état bi responsabilité am tey ak le procureur de la République ak la justice tey seen responsabilité dafa engagé wu ci dossier boobu est-ce que xam nga dossier boobu mooy yóbbu Lamine Kankan kaso ak 10 000 problèmes est-ce que xam nga ko. waaw. xam nga ko parce que d'accord naa nit mënul jël image yu nit jël vidéo nit di ko publier dañu nekkoon ci infraction. d'accord naa dañ doon def extorsion de fonds dañu yoroon vidéo di chantage waa ji d'accord naa ñu téye leen waaye Bamba loolu bu amee ci réew mu normal da ngay enquête yow waa ji topp xool ndax ñoom liñ doon wax ci moom dëgg la wala du dëgg suñ ko xooloon tey ampleur bi du yegg fii parce que yàpp ni ñooñu biñ leen téye léegi mat na juróom benn weer yaa ngi koy fàttaliku léegi seen peine jeex kon ça veut dire que ñoom su coowulu vidéo boobu jógee état bi jëloon responsabilité am enquête ci mbir male mais ñoom dañoo topp extorsion de fonds bi ak coowu vidéo bi ak collecte de données personnelles jël ñële tëgg leen ci kaso bi waaye boobu ñoom wax nañ ni sëriñ bi dafay tëddee ay xale yu ndaw Ouzin Keita génn def témoignage ne diggoon na ko ñëwoon invité woon na ko Thiès mu dig ko terrain oto mais mujjewu ko jox dara kon ça veut dire que foofu am na foo xam ni état bi waroon na ko mën a may bët mais muy kon ne di def ay activité am ay influenceur di ko publier di ko defal ay publicité mu leen di fay léegi tey dossier boobu téye nañ ko lan moo ci la responsabilité d'état durant tout ce temps ils n'ont pas su ouvrir l'œil pour xool waa ji mooy kan gis nga dëgg soo koy wax rek tijji ko ngeen waxtaan mais bref jàll na jàpp nañ ko léegi nag man ci aussi damay xaar ba suba bëgg si mooy la temporalité des faits parce que aussi mooy temps bi fee yi amee parce que buñ ci tuddee xale bi nekk Touba xëy na doon na ko séq ak moom mais infraction bi ñu ko jàppee ndax bu bees la wala du bu bees parce que su dee dafa lié au dossier bi nga xam ni moom la nekk Touba bu boobaa il sera jugé selon l'article 319 ancien parce que c'est la temporalité des faits aussi léegi nag xëy na dañ ko jàpp ndax bu dee bokk na ci dossier boobu aussi ci doon na tëdd ak xale bi mais mu jàpp ko pour infraction bu bees il sera sous le coup de l'article 319 nouvelle et loolu laa bëgg man mu dugg fa parce que non seulement il est dans les situations aggravantes mooy dafa tëdd ak mineur l'acte de contre nature est là affaire sàkk ko ci lu mu àndul xëy na am na ci xëy na amu ci enquête bi génneegu ko bu doon loolu am na ci moom man damay kontaan parce que bu boobaa day génn ci penu 10 ans dem ci penu 20 ans parce que boo sàkkoo nit ci loo xam ni moom àndu ci mu doon mineur bu boobaa da ngay dugg dans les circonstances aggravantes maintenant man comme dafa dossier bi dafa tëb ñi ma war a waxal parquet ak ñenn ñi ma xam waxaguma ci ak ñoom dama bëgg xool la temporalité des faits ndax dañ koy topp pour un fait nouveau wala dañ koy topp pour dossier bële nga xam ne tuddee nañ ko te su dee dossier boobu la moom jàpp naa ni que war na ci bokk mais du moom parce que dossier bële kon yéex na parce que diggante Korité ba léegi bi ñu jàppee xale bi su dee tey la ñu war a soog a xam ni moom ci bopp aussi quelque part aussi l'enquête a traîné et l'État aussi a failli. waaw parce que am nañu ne dossier boobu la am nañu ne beneen la mais je pense que daal parce que xale bi aussi. waaw moom laa wax voilà moom laa wax dama ne la man li bala ma ciy xuus damay dem sur la temporalité des faits mooy le temps où l'acte a été commis parce que su dee l'acte a été commis dans ce dossier ça veut dire que dana xaw a sedd ci moom te warta sedd ci moom parce que moom biñ ko jiiñee loolu
dafa dem yóbbu ñële ci yoon ne dañ koy chantage dañ koy defal extorsion de fonds or que lui xamoon na ni pertinemment il est en train de pervertir la jeunesse sénégalaise. Bamba loolu moo ciy metti. Bamba heure boo déggee dossier nga dégg ci xale bu am 16 ans wala nga dégg ci xale bu am 14 ans da ngay jëw yow en tant que père de famille tu te mets à la place de ces parents là. Bamba boo suulagul doom doo xam njëriñu doom. Nous on a passé par cette étape. J'ai enterré une fille de 2 ans. man xam naa tey lan mooy ci ñàkk njaboot xam naa li nekk ci tey ñu yee la ne la sa doom dafa feebar wala sa doom def nañ ko nangam. Maintenant ce qui s'est passé dans ce dossier est que ce marabout là doit être mis au état de nuire ak képp koo xam ni da nga koy dimbali ak képp koo xam da nga koy jàppale parce qu'il n'a pas été gentleman. yow sax boo jotee ak ay nit ñu yóbbu leen nga jiñ leen ñu tëj leen yow li nga war a njëkk a def da nga war a jël recul par rapport ak li nga doon def nga delluwaat ginnaaw mais comme tàmm nañ ko duñ ko bàyyi. Maintenant moi je prie li may ñaan yàlla yépp mooy mu bañ a nekk sax dossier xale boobu ñu doon wax Touba mun na fa bokk mais ñu jàppe ko pour un fait nouveau man loolu laa bëgg. parce que buñ ko jàppee pour un fait nouveau rek ah bu dee dëgg neex yàlla un fait nouveau il sera jugé avec l'article 319 et il va rentrer dans les circonstances aggravantes mooy les faits commis sur un enfant mineur. Tu as au moins 10 ans de prison. état bi nañuy bàyyi xel. waxoon naa ko ci détournement de deniers publics avancé wuñu neewoon naa leen heure bu ñu ñëwee pour leen texte boo xam bu ñu nee diw dafa sàcc alalu askan wi ngeen bañ a dem ci diffamation wala diffusion de fausses nouvelles da ngeen di téye délit boobu taxaw dem gëstu la ndax dëgg la wala du dëgg. tey ba la ñëlee yoree vidéo ñu ne dañ koy chantage di ko def extorsion de fonds d'accord naa nag ñu tëj leen parce que man nit du def délit ma ko ciy faral mais dañu waroon gëstu sëriñ bi ndax li ñuy wax ci moom dëgg la wala du dëgg parce que ça impliqué des mineurs. dañ ñëwoon ay xale yoo xam ni daf leen yor di leen jàngal ñu tuddee ko le marabout milliardaire ay influenceurs di ko kañ gis nga internet li ci gën a garaaw mooy ñu lay kañ nga am ñu lay kañ dafay mel ni Sénégal yow rek yaa fa nekk tu es au-dessus de tout le monde tu es intouchable. aura quoi. aura bi nga am tu es intouchable maintenant intouchabilité boobu ñuy jox yenn nit ñi installé dans l'élite mu xam ni muy ay nit ñoo xam ni dañoo jàpp ni yoon war leen topp ils peuvent tout faire ce qu'ils veulent léegi nag heure bu seen problème claté rek da ngay fekk ne rey nañu téeméeri ndaw où est la responsabilité de l'État dans tout ça. léegi xaalis bi doon ko may nag parce que nee na bu seqaan ak moom dana ko may ay 120 000 130 000. non dama ne xam nga tey délit yooyu boo ko toppee dégg naa la nga wax proxénétisme dégg naa nga wax aussi corruption parce que yooyu la mooy ngay corrompre nit ki di tëdd ak moom yooyu ce sont des délits mineurs. xam nga tey bu ñu lay topp mën nañ la toppee fukki charge mais xam nga li ci important ñu toppee la charge boo xam ni wóor na ni ce délit là est constaté et boo ci demee kaso di nga fa yàgg tey boo ko doon tëj pour extorsion de fonds qu'est-ce qui va se passer c'est 3 ans 5 ans tey boo doon tëj ni pour proxénétisme boo demee ci article bi mooy leen la ay 2 mois 3 mois 6 mois mais tey lan moo graaw mooy le fait de faire des actes de contre nature avec un mineur. Et puis le ministère chargé de l'enfance doit prendre ses responsabilités et être beaucoup plus vigilant buñ ko ragal gis nga diine ñu bëri dañ ci nëbbatu amul daara parce que li ñuy ragal mooy nga dem fa ñu ne léegi état bi day xeex diine déedéet état xeexul diine mais il est dans la responsabilité et le devoir d'un état de protéger l'enfant parce que état moo yore xale moo yore protection am ay waajur dañuy ñëw encadrer état bi daf leen war a gunge. Donc des visites opinées doivent être faites dans les daara ñuy interroger xale yi à l'insu de leur marabout yan condition lañ fa nekkee ndax ñi ngi leen di def nangam ak nangam mais amul daara bu ñu fi wax fan yi mosquée omarienne qu'est-ce qui s'est passé des enfants ñoo doon tëddante seen biir tey lan lañ jàppee ki am 41 ans neewuñu ko tëdd nga xale yi mais danga leen bàyyi woon ñoom ñuy def li leen neex te yow yëg nga ko nga nëbb loolu. L'État doit faire des inspections dans les maisons de daara inspection yooyu c'est normal. du ragal diine du xeex diine mais ay xale la ñu dajale xale yooyu ils sont sous la responsabilité de l'État ba kere ñuy am 18 ans tant bien que mal xëy na li nga leen war a defal mënuloo ko mais au moins nga garder seen sécurité. Créer des agences yoo xam ni tey ministère de la femme mun na yónni la brigade des mœurs parce que am na police centrale mais la brigade de mœurs doit faire des descentes inopinées mooy ñu toog rek wàcc ci daara ji woo fukki xale tànn leen par hasard déglu leen. laaj xale yi naka la ñuy dundee ndax ñi ngi lekk ndax ñi ngi naan yalwaan bi bu ñu ñëwee naka lañ koy def yooyu yëpp tey la brigade des mœurs lan mooy njëriñam à part loolu. Qu'est-ce qu'il doit faire le ministère chargé de la protection des enfants et chaque jour depuis 2000 depuis at bi mu tàmbalee ba léegi heure boo déggee mbir yooyu installé nañ ci mineur
keroog cité Aliou Sow un mineur non cité Aliou Sow un mineur les autres clochards avec des mineurs waykat boobu xaw ma nu mu tuddati damay fàtte sax turam ñoom Ouzin Keita l'enfant de Touba avec des mineurs dossier boo dégg installé le cas Pierre Robert ba léegi état bi ils ne sont pas capables de dire que nombre de victimes yi ñaata lañu et Pierre Robert ne demandait pas des adultes il demandait des enfants boobu ba léegi kenn xamul fu enquête bi toll kenn xamul fan la toll et si c'était un dossier politique tey coow li kenn du ko mën a attan ci àdduna mais comme ce sont des dossiers qui ne les intéressent pas dañ naan ñi ngi def enquête bi l'enquête suit son cours mais Bamba l'enquête suit son cours l'opinion doit être informée de la situation parce qu'on parle pas d'adultes on parle de mineurs. oui. Bamba nañu xool fii ak suba la temporalité des faits bu boobaa nag bu ñu duggee ba ma xam ci dossier bi la wala bële la ndax c'est une nouvelle infraction après dinaa wax tout ce qui s'ensuit ak lan moo la ci fekk nañ jàll ci benn parce que bii boo ciy wax après da ngay dem sax ba da ngay tu es écœuré da ngay mere ñoo xam ni waroo leen a mere mais xëy na dañu xamul c'est leur manque de responsabilité quand un ministère a un budget celui de la femme et de la famille qui doit s'occuper de l'enfant ce qu'il doit faire mooy organiser des visites inopinées dans les daara pour voir comment ces enfants là vivent organiser des visites inopinées dans les couvents même tey ñi nga jël ni tey am na ñoo xam ne tijji nañu léegi ay crèche nee nañ ñoom dañuy jël ay xale ñëm ñiy liggéey ñëpp dañuy dem di fa dénkaane seen doom demal nga xool les conditions yi ñuy téye xale yi demal nga xool conditions yi nga xam ne ñoom ndax ils ont tous les diplômes requis ndax ay infirmières de métier ñoo fa nekk ndax ay nit ñu tasee ci koñ bi ah. kon la cadre Ndella Madior rek. tout le monde au Sénégal mais jëlal la cas Ndella Madior Diouf. Il y a combien de tey autorités yoo xam ne daf leen doon tuddee ay doom ñuy jël enveloppe di ko jox c'est après bi mu daanoo la ñu xam ne ndakete moom elle inhumait les enfants sans permis moom mooy dem bind kayitu docteur signé ko jox ko ay gardiens ñu dem suuli ko ils ont enterré à Yoff plus de 10 bébés am na xale boo xam bi ñu demee ci paan lañ ko fekk faatu na ñu dugal fa glace et loolu lan moo ko déclenché une famille koo xam dañu bëggoon joxe adaptation doomam mu ne leen déedéet li ma ko dundalee fay ma ko mais la responsable état kañ lay xamal boppam dara parce que les visites qu'il doit faire ils ne le font pas tout un chacun qui sévit au Sénégal ne dama tijji crèche dama tijji daara dama tijji couvent di fa yar ay xale l'état a le droit de faire des descentes tous les 3 mois wala mu bett mais France da ngay toog si liggéey da ngay toog yow fi ngay liggéey rek mais police wàcc fa enquête la laaj la yow ndax am nga këyit wala amul këyit dañ la embauché wala embauché wuñ la dañ la def nangam wala defu nangam da ngay gis ñoo xam ne bu fa tey patron yoo xam ni bu fa police ñëwee di contrôler dañuy lox parce que bu employé bi ne amuma këyit wala salaire bi ñu ma doon fay dañ ma doon exploité kooku état bi daf koy protéger tant bien que mal li mu doon def nekkul mais société boobu boo moytul ci tëj la jëm mais état du Sénégal rien de 1960 à nos jours parce que dañu ragal boo ñeenee kii ñu ne day xeex diine kenn xeexul diine Bamba kenn xeexul diine parce que diine kenn mënu ko xeex li ko samp mi ngi fii ñi ko doon xeex ils n'ont pas réussi mais l'état doit faire son devoir et lii nga dégg nii ci xale yi di nga ko déggaat ci xale parce que pare wuñu pour changer ko. je pense c'est compliqué ah bah. doy na waat voilà en tout cas mu ngi doon léegi kii nu mu tudd ci dossier Ndella Madior bi parce que le procureur dafa interjeté appel moom de ci liberté provisoire. waaw mais parce que en fait en matière criminelle de toute façon on a demandé moom dafay xaar délibéré le procureur a demandé non le procureur il a demandé et wax na peine il a fait son réquisitoire il a demandé 5 ans de prison ferme maintenant comme nous étions en matière criminelle et le délibéré soit donné dans 21 jours ou sur quinzaine maintenant mais effectivement on peut pas te juger à la chambre criminelle tu attends ton délibéré et bénéficier d'une liberté provisoire mënta nekk donc on attend son délibéré après su délibéré pare mu xam fu mu féete ba ñun ñëpp lu ñu ko yéene mooy mu ñibbi këram parce que les faits foog naa maintenant c'était en 2023 2024 2025 2026 presque mat na 3 ans et suñ ko tëjee 5 ans comme ni ko procureur waxee bu boobaa mu ñibbi këram et bu dee aussi et parce que le tribunal peut aller au-delà parce que c'est pas le procureur qui définit les peines parce que le procureur il fait son réquisitoire il demande dafa naan ñaan naa ñu tëj diw 5 ans le tribunal peut le condamner à 10 ans ou descendre sur les 5 ans et le condamner à 1 an. Donc maintenant, le dernier mot reviendra au tribunal. Maintenant, nous sommes aussi dans un état de droit où tout chacun doit interjeter appel. Taï buñ ko tëjee au-dessous de 5 ans, le parquet peut interjeter appel. C'est ça le problème. Parce que parquet foofu moom mooy le maître des poursuites. Foofu tam gars yi dañ fay nax seen bopp. Tey bu dee nit dafa dem procès
mu am ak nit problème à la chambre criminelle gis nga parquet dans tous les niveaux su interjeté appel rek day yóbbuwaale ñëpp. moom day yóbbu ñëpp. voilà léegi nag les familles de victimes ñi nga xam ne ay victimes la ñoom leen rek lañ mun a interjeté appel mooy liñ ko tëj seen yoon nekku ci mooy la peine civile mooy buñ ko alamaanee pour mu jox famille bi 4 millions 10 millions famille bi su ko neexee mu ne liñ ma jox dafa tuuti mu interjeté appel bu boobaa day ànd ak appel du procureur ñu àttee wat ko à la chambre d'appel mais en matière pénale moom quand le procureur interjette appel rek il amène tout le monde parce que c'est le maître des poursuites. Donc on attend mais la liberté provisoire moom c'était perdu d'avance quoi parce que vraiment on peut pas être jugé et ne sa délibéré dañ koy joxe dans 21 jours nga bëgg taxaw pour ñu bàyyi la nga dem ñibbi sa kër mais loolu mooy kon yow ça veut dire que on sait que le tribunal ne va pas te condamner loolu mënta nekk sax maintenant il attend son jugement après su jugement am ñëwee mu dem léegi nag su dee d'accord tëj nañ ko mu war a toogaat kaso bu dossier bi yeggee à la cour d'appel ñu jox ko numéro appel am jox ko numéro de transmission bu boobaa le dossier dafay jóge première instance et tu peux aller directement au président de la cour d'appel pour demander une liberté provisoire bu la ko joxee mu jox la ko kooku aussi am na. voilà je pense que mu ngi noonu merci beaucoup loolu mooy dossier bu njëkk bi beneen bi nag mooy waa jooju noonu doon yëkkati ay kàddu jëmale ko sax ci yenn ci ay confrères yi moom dossier am dafa mel mi ngi gën di corsé woon waaw Bamba foofu lay dugaat rek gis nga man je ne serai pas tendre avec nos gouvernants tey on parle de ce gars ñu ne biñ ko jàppee dañu gis ni il était en relation avec une entreprise terroriste donc loolu tey état bu dee il a tous les renseignements il devait savoir que ce gars-là est en train d'organiser quelque chose au Sénégal mais bosam fan la jógee dafa am kàddu yu mu yëkkati teg ko ci Serigne Touba njabootu Serigne Touba dem porter ko plainte à partir de cette plainte là la ñu xam ni waa ji ndakete il était en collaboration avec des gens yoo xam ni mais bi ma déggee sax ñoo xam ni peut-être 2015 dañu defoon ay attentats ñu ne il parlait avec eux ñoo xam ni ban at la ñu defoon ay attentats ñu ne il parlait avec eux il avait ici en relation avec un gars qui était décédé aussi foog naa au Nigeria un Sénégalais koo xam ni bi muy faatu aussi moom it yàgg na kon ça veut dire que chaque jour les Sénégalais les Sénégalais ne se sentent pas protégés Bamba gis nga Bamba ñun dañuy ragal ku ñu saaga dañuy ragal politiciens yi dal suñu kaw politiciens yi moom ñaari kàddu la ñoom boo waxee lu jëm ci état bi dañuy défendre état bi par tous les moyens dañ koy défendre ak nu leen neexee mais yow bu mu la teree wax li nga xam ni mooy dëgg l'état aussi fii à sa responsabilité tey waa ji bu doon def na jëyi boobu ba léegi ci réew mi lan mooy xew l'état doit veiller sur tout un chacun gis nga y a des mosquées yoo xam ni tey boo demee à Paris y a des mosquées qui sont surveillées comme du lait sur le feu parce que un seul discours ñu gis la ci internet bi rek nga def discours ne man d'accorduma ci tarixa yi ni ñuy defee loolu da ngay xam ni kii mi ngi am idéologie boppam parce que le Sénégal tout un chacun Bamba mandikat sax boo ko rombee Sénégal mu jayi ne la barki sëñ Fallou mandikat bi gën a mandi ki gën a bon boo ko dóoree mun la waaye barki sëñ Touba xam nga kooku parce que dañu judd ci foo xam ni ku dul murit tijaan nga ku dul tijaan nag su dee keneen am na beneen idéologie boo xam ni gëmul ak li ñu gis ni idéologie boobu yàq na fu bëri état daf ko war a surveiller comme du lait sur le feu xam ay dugg-duggam xam kan lay waxal xam lan la war a def mais heure boo déggee ñu ne corsé nañu mbiru nit rek mooy citoyen moo jóg dem porter ko plainte ñu jël portable am enquête yi gis ni kii ndakate li mu doon def jéggi na dayoo si on avait le temps de surveiller sa mosquée xool moom waaraate yi muy def ndax bokk na ak ñootul idéologie sociétale parce que la société sénégalaise a une idéologie religieuse mooy une idéologie confrérique donc ñoom idéologie bi ñu gëm mooy ñoom dañoo jàpp ni tey fi ñu denc Cheikh Cheikh Aboubacar Sy fi ñu denc Serigne Touba fi ñu denc Mame Limamou dañoo jàpp ni foofu ce sont pas des lieux de prière ñoom il appelle à la destruction de ces mosquées là yi nga xam ni dañ fa denc ay nit parce que ñoom loolu mooy seen idéologie ça s'est passé au Niger ça s'est passé ci bande boobu yëpp ça s'est passé au Mali et maintenant pourquoi ces gens-là qui ont ce discours au Sénégal l'État n'ose pas leur mettre en demeure mooy tu les appelles parce que am na la DST direction de surveillance du territoire national loolu ñoom dañu am compétence pour xeex yooyu donc DST mën nañ la convoquer déglu la ça veut pas dire que def nga dara mais buñ la convoquer déglu la mais France boo déggee ñu fichier S mooy lan mooy quelqu'un qui est surveillé Bamba France buñ la toppee pour infraction jigéen rek buñ la toppee pour infraction jigéen ba fichier la boo jógee Paris di toxu Marseille da nga ko war a yëgle ne man damay jógee Paris toxu Marseille parce que maintenant tu es surveillé parce que infraction bi nga def mooy da nga doon jéem a sàkku nit da nga violé wala da nga def naa bu boobaa yow dañ lay surveiller mais pourquoi nous la direction de surveillance du territoire national ne joue pas son rôle pour que ñu yegg ba porter plainte nit pour des propos yoo xam dafa saaga sëriñ ñu soog a xam ni kii ndakate il était en relation avec des gens yoo xam ni ce qu'il faisait n'était pas bon
xaaral ma wax la waa ji liñ koy jiiñ après ma tëj bàyyi la nga jël sa gars yi ba suba incha allah ñu kon ne waxtaan. voilà dégg ñu ne waa ji WhatsApp moom WhatsApp am dafa créé benn groupe WhatsApp boo xam ni Peuzdo bi mu ko tuddee mi ngi tudd Abou Houssama ñu ne il est membre du groupe WhatsApp regroupant des personnes avec des noms de guerre dégg nga de groupe WhatsApp bi mu rek yow ku fa dugg rek da ngay dugg ak un nom de guerre. Un des défunts membres, Assane Diène, dit Abou Anaïs, tué en Libye en 2015, qu'il présente comme son frère. xam nga kon waa ji tey ki nga xam ni moom tey mi ngi tuddee woon boppam Abou Anaïs muy sénégalais boo xam mi ngi tuddoon Matar Diène tey yu rayee ko Libye moom dafa réclamé woon depuis 2015 ne kooku c'est son frère. kon depuis 2015 l'État n'a pas su surveiller ce gars et mi ngi doon dund mi ngi doon def ay live TikTok nit ñi di ko gis mu ne l'enquête bi ñu ko remonté mi ngi doon échanger koo xam ni tudd na Ismaïla Diallo ak koo xam mi ngi tudd Fabien Klein qui avait revendiqué les attentats de Paris en 2015 ñi revendiquoon les attentats de Paris 2015 bi ñu toppee mbir mi di ko xool xam nañ ni waa ji ndekete mi ngi doon wax ak ñooñu di lëkkaloog ñooñu. léegi bi ñu xoolee communication aussi waxtaan yi mu doon waxtaanee yëpp dafa doon wax naan Libye Nigéria ak Mali ñi nga xam ne terroristes ñi ngi fay def lu bon nee na ñooñu moom bu dee dëgg neex yàlla dëkk yooyu libéré nañu. kon moom dans son entendement nous ne sommes pas encore libérés. Sénégal moom libéré guñ ko parce que amagul yooyu te moom mi ngi ci biir réewu Sénégal di fa dund. Est-ce que ce gars-là ne devrait pas être entendu par la direction du territoire national? léegi ñooñu buñ ko dégloo ba pare ñu fiché ko puce bu mu am ñu xool puce bi mu am chaque fois moom puce moom dañ koy topp bu toxoo Saint-Louis buy bouger dem Saint-Louis dañu war a xam bouger kan la fay seeti. C'est ça qu'on sécurise un pays. Mais quand tu n'oses pas aller au-delà pour restreindre certaines libertés doo dem on ne restreint pas la liberté d'un citoyen nekk ndox daw mais ku dem feneen indi beneen idéologie boo xam ni c'est pas l'idéologie bi nga xam ni moom la Sénégalais yi am dans son ensemble cette personne-là doit être placée sous surveillance. lii rek laa ci doon wax incha allah ma bàyyi sa gars yi yéeg comme ça ñu jël seen wàll ngeen dóorante ma wàcc tàppateel leen mais maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Bamba. jërëjëf merci Sentinelle. ci un an 6 mois ci 2 ans barke alxuraanu kër premier ministre toog na fi ñaari mandat musul puus musul paas li mu teg ne Amadou Ba musu ko fee teg te lu yàqu ci Sénégal Amadou Ba en tant que premier ministre yàq na ko ci Sénégal Ousmane Sonko en tant que premier ministre defar na ko ci Sénégal après ngeen bëgg ñoo nax fii duñu jéem a dugal ci ay bassesse ci ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne amul temps on n'a pas ce temps là nous on travaille sous la tutelle du président de la République amul problème son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ma tuddee Ousmane deux rek dama koy tudd benn amul problème loolu la ma ñaan dama koy defal incha allahu rabbi mais Ousmane mooy primé osons le dire parce que c'est lui qui contrôle les actions du gouvernement poste premier ministre bu amee valeur tey Sénégal ba nga koy tudd fu ne ci àdduna bi c'est grâce à cet homme là c'est grâce à cet homme kii la dafa taxaw wax leen lu am importance loo xam ne bàyyi leen ci xel mbubb li koy may valeur mooy ki koy sol mais poste lu koy may valeur mooy ka cay toog ma joxal leen benn exemple bi nga xam ne mooy Bassirou Kébé un homme que je respecte beaucoup moom Bassirou Kébé surtout Juga Kébé gars yi mu jël dugg ñëpp ñuy naa leen bu baax fay naa leen Bassirou Kébé dafa ñëw fi nga xam ne mooy HLM ko xam na def fa liggéey bu extraordinaire mu xëy ñu ne ko demal nga toog mu dem toog continuer liggéeyam mooy lan ci parti bi naka laay def tey essentiel ba gën a jël parti bi gën ko jëmmal gën a teg projet bi gën a jaay Ousmane Sonko jar na ba pare marchandise bu neex a jaay la doo fa nekk naan borom sikkim bi doo fa nekk naan borom kër si kër góor gi moom lañ barikade woon moom lañ nangamoon déedéet doo ko wax boo dee Ousmane Sonko dañ naan ok Ousmane Sonko kooku jàmbaar la loolu la ñuy def loolu la ñuy wax à part ça mënoo wax leneen lu dul loolu ne xaree wut a jaay Ousmane Sonko tey bu ko neexoon tey mu dem laaj ji carrière internationale billahi wallahi bàyyi Sénégal bu ko neexoon mu bàyyi Sénégal laaji carrière internationale tey dëkk yi ñuy wër nii tey fu mu fa demoon ñu jël ko def ko conseiller wala teg ko ci fenn pour tey instant di jël maayam di ko use parce que alxuraanu karim mu defar Mali wala mu defar Niger
parce que ba muy taxaw naa leen France Espagne wala mu nekk Italie wala mu nekk tey Russie wala États-Unis wala ku mën a doon nga génnee kii indi kële ça revient au même parce que da ngay changer ay changement ngay def mais mën nga liggéey ak ñëpp mais da nga koy teg ci respect mutuel mu nekk des contrats gagnant-gagnant sa xol du mës a neex kuy ànd ak Ousmane Sonko sa xol di naqari ba kii nit la ay Ndoye Paradise ziar naa la borom numéro bi kuy ànd ak Ousmane Sonko sa xol di metti li mu digoon lay def di ba kii nit la waaye damay laajte yéen seen waa ji mujj naa doon secrétaire général Nations Unies damay question laaj la may laajte rek mujj na koo doon wala mujj koo doon way sama day kon bàyyi ngeen ko foofu ba ñëwaat ci ñun yéen a naqari ngeen deret nag kon daal bàyyi ngeen waa ji daal ba retourné waat ci ñun quoi ñun bàyyi ngeen ko daal yéen daal Nations Unies daal bàyyi ngeen Nations Unies wuññi ko Sénégal tamit nag daal bàyyi ngeen Nations Unies wuññi ko Sénégal tamit nag soxo bàyyi leen mer nag mer baaxul man nee naa leen bàyyi leen mer c'est pas bon bu ngeen meree da ngeen dem ngeen julli ñaari rakk ñaan suñu borom ngeen ñaan suñu borom yàlla dafa leen xol bu féex mais ay sa xol du mës a sedd ay nangam ndafaloo xewal bu sedd ba ilaa yawmin abad parce que fu mu dem patriote yi fekk ko fa dafa ko bagaas na ko ñibbi mu ñëw ay kaakeem lagar-lagari delluwaat marom ba ma xool bu ngeen fi ñëwee seen xol lu neex parce que li may wax bëggu leen koo dégg bu ngeen ko bëggatu dégg da ngeen dem ngeen taal seen live ngeen jël waaje taf ko seen ginnaaw wala ngeen jël Macky taf ko seen ginnaaw loolu doo leen ma gis doo leen gis Pape Ndongo doo leen gis benn patriote bu ñëw di leen tapoteel sans tapotage du ngeen ko am def leen seen yoon gars yi ñu tapoté gars yi tapoté wu leen tey de damay fay live bi de fa laa yem ak yéen nag nekk leen ay nit te nga tapoté dama ne Ousmane bu préparé bilan ba génn teg ko dama ne dinañ am lu mu teg ci kaw taal bi jël rapport bi teg ko présidence jox ko président de la République ne ko kat yow ma santoon ma liggéey la nga defal ma décret fal ma am li ma la liggéeyaloon mu ngi nii nañu ñaanalante yàlla na yàlla defal jàmm te nga eggali mandat bi ci jàmm te di continuer dem liggéeyam leer na ka muy defal passation de service kooku xelam du dal Ousmane Sonko képp ku muy defal passation de service parce que Seydina Mohamed xelam du dal danaan ay waay dugg naa waa ji liggéey bu rëy bu mu fi liggéey nii est-ce que mën naa koo doubler est-ce que mën naa maintenir pression bi nga xam ne moom la nit ñi doon am billahi wallahi ku fi ñëwaat xam nga loo fi amaat grève yi day dakar naa sa waat gars yi dañuy génn di réclamer boo bañee premier ministre bi kan la ñuy woo muy wax kan emprunt obligataire fan ngay dem def ay emprunt obligataire président bi kan moo koy wóolu mu dem ci moom naan ko jox ma 6 milliards 10 milliards naa la dénk sa daal gauche naa la nangam nag kan lay dem Ousmane Sonko ko mën a am ci Sénégalais yi Ousmane Sonko moo mën a ñëw wax ne emprunt obligataire 6 milliards la soxla gars yi jox ko 100 à part moom ci Sénégal kan moo ko mën a def keneen kon kooku du premier ministre Balla Pouye du premier ministre boo xam te sàmm toll dañ naan ko non c'est-à-dire déedéet premier ministre la bu àdduna bi wóolu ba fépp fu mu dem nga jàpp ne kii président la nga jàpp ne kii président parce que ay tapis rouge dañ koy lalal ay militaire taxaw ci wetam mu mel ne kii dafa nekk benn président lan moo ko may loolu parce que liggéey bi mu liggéey moo ko may loolu keneen ku bëgg a am loolu boo déggu président de la république doo ko am loolu à part Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek moo ko mën a am te président la mais Ousmane Sonko du président premier ministre bu ngeen xeeb la yéen bu ngeen xeeb bu waa Sénégal am na ci ñenn ñoo xam ne dañ koo xeeb bu ay diplomate wala ay soi-disant intellectuels yu ñu xeeb te xoolal fu mu dem ñun ñu jox ko gëdd boo xam ne sénégalais yi am na ñu ko ci joxul tey bu ñu demee ba FMI banque mondiale yebbuñu sénégalais c'est grâce à Ousmane Sonko parce que moo am fit ne duma leen soxlaal dara mais may leen ma quelque temps duma leen laaj 100 francs mais may leen ma nëgëni leen ma régler situation dëkk bi bu ma soxlawaatee ma ñëw laaj leen barke alxuraan 2 longues années
alhamdulilah mooy leen 2 longues années may leen ma ko ma redresser dëkk bi dem plan de redressement teg ko mu réussir di fay bor yi chaque jour ñuy fay ay ñaata milliards la jot fay par jour en 2027 bi en 2027 ak 2027 ñëw ñu war a fay ñaata milliards man confiance dañu am ci nit kooku noonu ba mun ko defal loolu lan moo tax coopération yi di gën a bari chaque jour ngeen dégg ñu naan la coopération nangam ñu ngi essayé nangam xëyu ndaw ñu ngi koy créé nan la ñu def nii lii Sénégal nii de loolu kenn lañ am ci moom confiance muy Ousmane Sonko amul keneen kuñ am ci moom confiance foofu noonu monde bi ñoom moom la ñu jox confiance boobu kon yéen bu ngeen fi nekkee di xataraa yow ko wax dañ leen di jëli seen baay Macky Sall mu ñëwaat parce que moom moo fi nekk li fi guute gi nekk ci dëkk bi Macky Sall moo fi bàyyi kon yéen ñun bu ñuy wax da ngeen a war a tëj seen muutalaan yi kon yéen ñun bu ñuy wax da ngeen a war a tëj seen muutalaan yi kon yéen ñun bu ñuy wax da ngeen a war a tëj seen muutalaan yi kon yéen ñun bu ñuy wax da ngeen a war a tëj seen muutalaan yi la ngeen di wax lan ngeen di wax 12 moins 2 égale 10 bàyyi leen bañ def seen 10 yooyu ba tolloog yéen bu boobaa ngeen doog a laaj ay bilan ñun ñoo war a laaj question yéen war nañu laaj question parce que ñun bu jëlee léegi motul 3 ans yéen bi ngeen jëlee mat na 12 ans kon bu ngeen amee jom ñun fu ñuy waxee da ngeen tëj seen muutalaan yi dem toog amu leen jom nag jom ngeen amul daa xëy ngeen gont bàyyi leen ba ngeen mën a calculer seen 12 ans yi ngeen def ci lan ngeen def ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko def bàyyi leen ñàkk jom ak di toog ci laay fa jàmbur yi di xataraay di mer man mi ngeen di wax ne damaa mer man ma toog sama kër di nekk sama bopp di wax ci sama premier ministre di wax ci sama leader du parti ngeen toog naa ma da ngaa mer man liggéey damaa saf tegi di nekk nit te ngeen xam ne Ousmane Sonko barke alxuraanu karim mooy ki téye Sénégal ci loxoom parce que kóolte bi nga xam ne moom la Sénégalais yi am ci moom amul ko ci keneen moo tax bu ma déggee yenn arrivistes yi nga xam ne que carrément ne ñoo fi toog depuis 1950 ba tey seen i bàyyi ànd ak gouvernement yi seen i maam ànd ak gouvernement yi seen i bàyyi ñëw seen i tonton ñëw ñoom di ñëw ànd ak gouvernement yi te dara baaxu fi dara demul ay Mondiaye Cissé ay ñoom Aliou Tine ñoom ñoo fi nekkoon taw Ablaye Wade ñoo fi doon wax naan ay non société civile nangam sangam tey ñoo jaxasu président yi bañ fi nekkee ba tey wax leen ma lan lañ ci posé gu benn pierre boo xam ne Sénégal nañ xam ne que carrément lii société civile ñoo ko fi liggéey amul. fii la fi article L29 ak L30 bi jàll pendant ce temps ñoom ñi nga xam ne neen droit de l'homme la ñuy gérer ñoom ñi ngi privé ay citoyens yoo xam ne dangay sant ni waruñu leen a privé que carrément ñu doon ay président ñu leen koy xañ seen ak seen yelleef te nee nañ ñoom ñooy xeex ak yelleef waaw nit tamit nag loolu lan mooy loolu ñuy dugal ay loi d'amnistie à assemblée nationale dafa dugal ay article L29 L30 pour gàllankoor ay nit ngeen wër ba di ko naan société civile la ñun nga kii droit de l'homme nit ñi kan bu fekkee ne nangam droit de l'homme oui nañ nit ñi dañ am seen ak seen yelleef te ñu ngi dugal loo xam ne te exemple ñu ngi gàllankoor ay nit yéen mooy yéenay ñan wasen kii yéenay doon nga yéen ku ngeen doon yéen kan ngeen doon te yéen a lagat dem ne ay pas ay jàkkaarloo naan wéy nañ ñu jox mission ñu dem jaxan ñu dem boole Sénégalais yi waxtaan jàmm ci la leen kan moo am jàmm Ousmane tant que mu ci jàmm ñu ngi ci jàmm barke alxuraan ñu ngi ci jàmm dara méttiwuñu suñu xol bonul dara méttiwuñu dama ne xalaat nañ xëy suba tey salaamaaleykum ñu ne Ousmane Sonko limogé nañ ko loolu dawut suñu yaram barke alxuraanu karim dawut suñu yaram sax kon patriote yëpp a koy xaar ñëpp a koy xaar instant bu ñu toll nii wéeri beeg wëndeelu mbaay beeg raxas beeg lépp patriote yi préparé nañ ko ba toog ba di ko xaar tey bu amoon tey si guddi tey bu ñu xëyee lii ko la ñaan nañ continuer liggéey bi continuer suñu massification concentré wu gën a am temps nag pour liggéey pour le parti est-ce que xam ngeen ne limogeage yi nii day tax ñu gën a am temps pour liggéeyal parti bi coordonnateurs yi dañuy mën a jóg ñu jël ay coordonnateurs yu sûr teg leen ñu doon nalale lépp ñu teg leen de côté
waaye Pape ku nga def sa ginnaaw noonu ko nga def sa ginnaaw aw ma ci moom akum defar akum yàq aw ma ko ci moom luñ ko def baax na parce que ba mu waree génn wax ak ba mu waree wane position dafa ne mukk fa mu toog ne moom defarul dindiwul. est-ce que nekkul da doon xaar moment bu baax bi génn na ne tey. te tey doo ko mën a génn. limosé nañ ko mu génn de nee na door na ay alhamdulilah am de. alhamdulilah. doon nañ ko may tim bi yàgg dëgg la mi daal na génn nañ ko bu yàgg. non man du bur loolu sax moo tax ma tax ko mais après dinaa ci ñëw maa ngi siyaar ñi suuf ñëpp maa leen jox seen wàccuwaay. merci beaucoup. na leer ñi instant bi toll nii Bassirou Kébé mi ngi génne kilifa mi ngi génne am nañu temps pour liggéeyal la parti xam nga dañoo waxoon la patrie avant le parti loolu la ñu waxoon n'est-ce pas mais instant bu ñu toll nii parti bi muy primé ñu ngi liggéey réew mi mais parti bi il faut ñu structuré ko xale yi nga xam ne ñoom ñooy ñi bëgg Ousmane Sonko te concentré wu ci moom. xam nga tax limogeage bii yow war nga ci am jàngat yu booy. yu bari. président bi dafa am nu mu wax. ñu wax dem moo jaay ci génnam bi ñi ci suuf ak ñi ci kaw ñëpp baa leen di ziar ak ñiy nekk ci fenêtre bi bugg ñoo dugg ñuy gis seen compte yi ñu ngi leen di ziar yéen tamit ñiy laqatu. ak waa YouTube. waaw booy. kan mooy informé Cheikh Bara Ndiaye question rek laa la laaj. damay laajte rek kan moo ko informé. ñoom loolu waru la jaaxal yow. dina jaaxal trop. li muy wax kan moo koy dindi. kenn. ah. kenn dindi ko. dégg nga sax président bi naan ay recevoir ay nit lu ci jar di génn di ci def ay émission recevoir kan la recevoir ci diggante bi Peter Ba ah te li Cheikh Bara di wax ay information la léegi est-ce que nekkul ne damaa laaj tere damaa sampab laaj est-ce que nekkul ne dafa yaakaar ne information yi senn ci waa ji lay jóge damay laajte rek parce que limosé waa ji sax garaawul Saloum ndax ñun xam nañ ne ñu ci bari ci gars yi dinañ leen limosé mais nga remplacé ko ak maître Abdoulaye Tine kon suba bu ñu dàqee benn ministre dem indi Faly Seck teg ko bu leen bett. am na ko xam nga dama laaj li Cheikh Bara di wax fu mu jëlee yooyu. waaw. yaakaar nañ ne ñi nekk ci biir nekk Pastef ñooy def yooyu mën naa sama jëloon kooku ngay xalaat Macky Sall tolloon na fi guddi yoo xam ne dafa écarté woon ñëpp parce que wóorutul kenn te terewul ne information bi doon génne nii génn li problème bi allo lan mooy problème bi allo oui waaw. soo gisee ma wax la loolu. dafa bëri ay information yuy génn. bari na ay info yuy génn. sa waay yaakaar na ne ñu nekk ci biir affaire yi ñooy cëppeel ñooy salteel loolu la yaakaar li ma jàpp sama xel rek laa wax mais jàmbaar loolu du problème xam nga olof mu ne dàq ginaar waxaale sa soxla ginaar gi nga soxla mun nga bëgg a tër rendi doo ko tër rendi ko benn yoon jégg ko coow li jeex. non déedéet Pape Ndao ko ganaar boobu daa andi bëñ day màtte. léegi nag ñemewoo ko ñemewoo ko te xamul ne mu def liggéey gis nga ndeysaan ki bërëb bi man bërëb bi dama yaakaar ne amul conseiller ci àdduna. am na conseiller. est-ce que xam nga ne moom mu ngi defal Pastef
campagne bu doy waar. nag foofu laa bëgg nga ñëw Pape Ndongo kaay ba xamante ne dafay sànq li ma la wax. nee naa yow kii am nañu yaakaar ne ci benn bërëb bul tudd benn gox xam nga fu mu dëkk man xam naa ko am nañu yaakaar ne na leer foofu bu Pastef di dem boo moytul moom la fay teg waa léegi yow kooku nga dax ko ci diggante bii fii 8 mois xaw ma 6 mois nga dem élection yow nga dax ko dina yokk popularité ñim dëkkandoo bi yëpp mer yow léegi nga bëgg a dem foofu nga ne danga fay teg benn Bamba Fall pour mu jàppale la yow loo fay am. waaye loolu sax am na conseil am naa ci xel ñaar loolu sax am naa ci xel ñaar xam nga ñun suñu xel yi daa xool am naa sa xel ñaar pour jéem a xam nga teg fa waa ji parce que kii ak kii moom mii bu jàkkaarloog Bamba non daf koy jël mais est-ce que. lii nga communiqué waaj maa ngi feddali sama engagement ci projet bi waaye ci leadership bi jiite projet bi kan la Seydina Ousmane Sall bi kii waa léegi yow yaa ngi jëm élection Saloum mais Pape yow dafa am sa wax joo xam da koy weddi xam nga sa ban wax ngay weddi xam nga sa ban wax ngay weddi nee ma ban wax ngay weddi waaw ba sa ban wax ngay weddi yow instant bi jëlee xam nga ban wax la sa waay lépp loo mën a def bii kottu sookaa ngay def parce que ngi liggéey loolu waxoon naa la ko yàgg na nee naa la lu mu mënti def ñun lay liggéeyal ñun ñoo ci am ndam lii la waxoon naa la ko li moom ba la ko waxee yàgg na mais da koy gën di confirmer heure bu ñu xëyee ba ci génnam bu mujj bi dañ amul benn mbindeef buy ñëw toog ne dafay am ci moom yërmande maanaam lépp lu mu def rek moom defet la ciy jëlee. nag bu jëm séerase la yéen day gaaw de. léegi limosé bi mu limosé gan gi te gan gi war a dem ci norme. am baat ci goxam teg ci am baat ci goxam en tant que. war a dem goxam yow kooku démb rek gis naa ko mu def ay génn moom mi léegi yow nga taxaw nga limosé kooku yaa ngi koy gën a yokk maanaam li Macky Sall doon def lay def yaa ngi gën a yokk popularité kooku gaynde am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique mais daf leen di métti ba waaye Saloum affaire bi day gën a xóot xam nga lu tax léegi yow mu tey ñun ñett ñii buñ taxawee fii ñu dindi la teg fa Pape Ndongo dañu xam ne lii kat foofu ko fëriñ mburu foofu ko fëriñ Saloum mooy Pape Ndongo mooy Saloum su jëlee wóolu dañu kon day ñoom ñett ñooñu ñoo fa nekk mais nga jëlee fa kii dem jëli ji maître Tine indi Saloum yow tamit nag. mooy changement wu équipe boo xam ne équipe du système bi ak li nga xam mooy anti-système naa génnee anti-système bi. parce que am na yaakaar ne ay information yi nekk ci mbedd mi bërëb bii moo koy génne parce que moo gën a jege. wallaahi du moom de yii di ñëwaat sa waay dina waxaat yeneen dana dem ba jël ay homme de confiance am écarté leen foofu la Macky Sall toll loolu. waaw bërëb vrai cuune la maa ngi jégalu nag ci kàddu yi maa ngi jégalu bu baax waaye day neex. man bërëb bi rek laa wax. Saloum am na loo xam ne boo ko mënee doo ko def. barki alxuraan karim boo ko mënee sax doo ko def. Saloum lu nekk ak heure am lu nekk ak temps da ngay ab gis nga maxala nee na waxoon naa la ko fi léegi ci suba ci sama live garab bu la sutul du la may ker yow génnal ci yooyu ci nga nekk bàyyi sa yooyu génn boo bindaatee loolu moo mité déglu rek man tey man su ma bëggoon wóolu xam nga moom saa ay politicien la moom komp na sax man xamante ne su ma bëggoon mu gën a am popularité ci benn 2 secondes sénégalais bëggul injustice mooy sénégalais maanaam gox bi nga dëkk gox bi ñaar injustice ak wor sénégalais bëgg gox bi kii bërëb bi dëkk loo ko mën a waxal ci àddina lu mu mën a xew ci àddina fexe na ba Pastef gañe ko léegi
waa koñ ba xam nañ coono bi bëri bi daj kër gu nekk mu fay dugg biñ ko falee ministre ñoom ñëpp kontaanoon nañ parce que xam nañ ne kii lii liggéey na ko quoi ci biir parti bi. waaye liggéey na ko ba waaw mérité na ko. léegi yow nga jël kooku limogé ko. yow ñaata nit bu doon dafa def benn ci ginnaaw kooku ñaata nit ñoo toppoon ci ginnaaw kooku yoo xam ne yow perte nga leen. léegi ñaata nit ñoo amoon benn sympathie ci yow bu tuuti wala doon dute sax ci yow. ñooñu bàyyi nañ la addina ak alaxira voilà mooy li ma la wax nag te loolu dem wuy ma loolu ci benn compte lay dem. nga baal ma nag maa ngi jégalu nag ci kàddu gi mais Aminata Touré mooy jiite réew mi maa ngi jégalu nag action yi ni muy demee nii moom kese la. xaaral ma am benn 2 minutes xaw ma 2 minutes xaw ma 1 minute boo xam ne dafa mën a régler vite fait. maa ngi jégalu nag ci kàddu yi mais Aminata Touré mooy conseiller sa waay yi muy doxal ni am pour waa kay may ma tuuti Pape Ndongo dama fi am benn gan xaaral da nga fi am benn gan da nga fi am yow benn gan dama koy bàyyi rek benn 2 minutes day wàccaat balaa maa jël nit ñi ñu am lu ñu réglé par après ma doog a jël demande yi. salaamaaleykum sëriñ bi ziar naa la. Saalum maa ngi lay seetlu baax a baax dëkk yi tey. ok Pape Ndongo sama yoon bi nag. est-ce que ma envoyé message ne ma ne gàtt sa ak yow. xam nga man dama nekk du ma kii. kan may gàtt sa Goro Sonko la. waaw Goro Sonko bi sama goro. lu xew. Goro Sonko bu teg sa micro ñëwal. waaw Saalum billaay dama waroon bàyyi ma yëg gàtt sa gàtt dama waroon bàyyi ma yëg gàtt sa gàtt Papa Ndongo Ndiaye rek ndax maa def lu metti barke Rasulullaay dama koy jooy ba léegi dama koy jooy. waaw Papa Ndongo Ndiaye Pape man lu ma def Pape yéeg sa live wax Diomaye daa war Ousmane Sonko Pape nga xas ma bloqué ma ba nii ba aujourd'hui yaa ngi koy fàttali ko ba ma yéegee ñu fekk la yaa ngi ñoom sànqaay si sa live maa la Diomaye daa war Ousmane nga da ngay jaxase kat dama la bloqué an kay xool vérifier loo def ma bloqué la sëñ bi xaaral rek dama la bloqué kay maa ngi gis ko muy dama ñëw ni la waa kay dama ñëw ni Diomaye daa war Ousmane Sonko nga ne ma seytaane nga yow da ngay jaxase wàccal sama live daal may bloqué yaa ngi fàttali maa ko def de bu dee bu daay man maa ko def de loolu kañ la moo ko def am naa ko sama waay la. yow bii la gars yi xam nañu ñoom fi maa ñëpp fekk nañu gars yi bu ko fekkee loolu yàgg na de ak Sëñ Tuubaa chaque jour na ma bëgg ñëw ci daal fekk yow ma ne àndoon garaaw man maa ko def jarul expliqué billahi mais damaa bëgg a xam ban temps la kañ la waaye Goro Sonko borom droit bi kenn du ci wax moo ciy wax Momo ziar naa la. Imaamu Nal Kabir s'il te plaît Yacine tey sa micro. Ida borom gile yi la delloo ziar naa leen yéen ñëpp Ousseynou Abdou. mais yéen limogeage waa ji xaw ma limogeage laa ko mën a tuddee affaire mais gis naa ci patriote yi def nañ ci lecture yu bëri ah ñenn ñi nee nañ dañ méfié waa parce que Diomaye moo ko bëgg a samp foofu Diomaye président la xam nga da ngeen xóot xel. boolu foofu laa doon ñëw de boobu man kay boo ko waxee mën naa wàcc man damaa wóoluwul dara baa ba baa la nga wax ko amul benn problème xam nga man tey dama jël sama jikko ruura bi wax ko waaw léegi man Pape dégg naa leen ñu naan ay mais nanu comparé ñaar man fi mu toll nii à part Ousmane Sonko kenn rek laa fi wóolu te bu du woon li ma ko yàlla wan duma ko wóolu muy Bassirou Kébé kooku laa xam ni moom bu nee Ousmane Sonko puusal buñ ko tegee lépp li nu bëgg daan ko am ndax dafa regg démb te tey ñëwul te ku ne xam na famille am donc sans compter loolu dañu gis li muy liggéey ci parti bi te yàggu fi bokkul sax si ñi nga xam ne ñoo ko créé mais nan déglu Ousseynou Ly ak Bassirou Kébé da ngay comparer ñaari militants yi je n'ai rien contre Ousseynou Ly Bassirou Kébé dafa wax situation si bi laax bi di tàng la dugal loxoom moom joxe situation wax position si mu d'accordul wax ni ka Diomaye falunu la
pour ngay jiital leneen lu dul li Pastef xewoon maanaam ci gàttal ci tënk noonu la doxale ñu jël ko dàq ko Ousseynou Ly nan ma wax lan la def ba nu dàq benn te Diomaye ku def mu dàq la surtout loolu la doon tàmm doo xëy rek mu dàq kenn ku nekk am na li tax mu dàq la. moo jaaxal ñëpp waa Imaam. waaw am na lu ma xaw jutee xaw ma ndax yéen nag ku nekk sa xel. yaakaaroon ne am na ay info yu Cheikh Bara di yor est-ce que soupçonné wul est-ce que damay laajte rek Imaam voilà. non Cheikh Bara day jox information gis nga man mii di wax ak yow xëy na bëgguma sax ñu may dégg man mii mën naa am information si palais bi Saloum mën naa am information si palais ni muy circuler ñëkk a gën a jege si Diomaye dañuy dem fanaani ci ay kër fanaan ak seen jabar yi fanaan ak seen doom yi chauffeur yi leen di yóbbu ak ñeneen doo xam kan la si yéenay fàttaliku temps wu Macky Sall dàq na ñëpp dem na bu ñu santoon santu Casamance yi sax dàq na leen foog ni foofu la doon jóge Ousmane Sonko di ko réer di nga xamoo information yi fu ñu jóge voilà Sénégal moo demee noonu wax naa la ni la boo demee Kaolack am na benn koñ bu tudd Ndaali ASC Ndaali di ngeen ko dégg dafa am ku fa nekkoon gaañu na moo ma mës a nettali ni ma benn xaritam bu mu doon àndal suba ngoon dafa ñëw tëjoog moom ci néeg wax ko secret boo xam ni nee na jabaram yëgu ko papaam yëgu ko kenn yëgu ko waa ji xëy suba tëddaat ak jabaram nettali ko lu xew ci réew jabaram mu ngi ko dégg ca marché ba waaje moo ko nettali jabaram dem sa marché ba nettali ko jabaru waa ji doon nëbb secret bi jotaat ci ñëw nettali ko jëkkër ji ni ko yow kon yow lii ak lii yaa ko def waa ji boobu lañ ko gëj a gis ba léegi kenn xamul fan la dem ginnaaw gi nan ni dem na Europe et cetera parce que gàcce ba ko boobu noonu nee na mënu ko dund beneen waa ji moom dafa fase jabar ji mais loolu réglé wul problème bi pour wax la ni la fii Sénégal dañ naan même les murs parlent donc loolu Diomaye mënu ko bañ Cheikh Bara kenn mënu du wax na la sax ay jinne mais pas non am na ñoo xam ni bu ñu tëddee guddi lu xew si réew mi ñu wax yàlla wan leen ko waxuma ay wanantu nii de maanaam di la wan ay suppu kànjaak yooyu nga koy jéem a firi géntee xawal la tëdde non Imaam kooku dafa la yaakaar ci gént gi pour nga firi ko non moom ci gént yu leer nañ wallahi lazim waaw di la liyaar nii duñ ko def gént yu leer nañ yu mel na bëccëg man damaa foog ni yooyu sama kàddu laa génn bu leen tax yaa si yéeg sama jigéen bi moom ci suuf maa lay ziar yaa si sama kàddu ñu leen di mbaax bi ci suuf suñu doomu ndey la léegi man damay wax ni Imaam moo wax mu firil ko boppam nag suufu kànja bi mooy parti yi jaxasoo yu bon yi mu jël yow boo xamee firi bi daal yow ay comme li ñu tekki parce que sax yow da ngay stressé ba nga stressé wala ñëpp gis nga sànq dama doon analyser ñu dellu ci liggéey bi parce que lii ñuy def nii bu leen yaakaar ni am na lu ko gën a mën a noobul liggéeyal sa askan yee leen waaw Baye Niass waxoon na bi muy génn àdduna ndeysaan mu ànd ak El Hadj Abdoulaye ñuy dox ba di si penku kaabu gi ñuy dox si El Hadj Abdoulaye ni ko waaw mu ni ko su ma demoon si jamono bay dellu si waat li may ñaan yàlla rek mooy firi alxuraan ci beneen déggin donc jamono ji li ñuy waxtaane mooy le parti si beneen déggin parce que nan sant yàlla Ousmane Sonko moom moo indi politique bi si niveau bi ñu nekk bu ngeen seetloo kaa wàññeeku na wàllu góor jigéen yi sax wax nañ ci gars yi fàtte ñu bëri fàtte nañu lu jëm ci góor te ba tey ñoo ngi jàpp de mais sénégalais moo commencé bàyyi affaire kaa boo romboon si koñ di laaj diw sax ñun la lu sama yoon ci loolu nit ñi ñoo commencé maanu commencé nag wax ci politique lu leer nañ looy teg ci kaw taabal ji pam ngañ xaw ma bëgg jarul xapp-xappal jarul dara da ngay dem wuy ji rek leeral après ñu bàyyi waat la bari na ñu fa dem dellu si yàlla na nga dellu si waat sa njaboot ñun yéene wunu kan lu bon ak ñeneen mais nanu xool kaawu limogeage yu Ousseynou Ly wóolu foofu laa doon waxe ak Bassirou Kébé
Bassirou Kébé ban ko limogé dafa ni c'est un non événement ñu dem ñu dégg liggéey bi waxul ni dama renouveler sama engagement Pastef ndax ci la ne Saloum man li ma la fekk nga ne ci doo taxaw ma fekk la biir commissariat nga sol tenue yor sa gon yor sa lépp nga naan maa ngi lay fàttali nag man alkaati la man loo may waxe loolu soxlawul Ousseynou li Diomaye def nii ba ñuy am ak moom problème moom la Ousseynou Ly def toog à la RTS di wax na mu war a corriger ak na mu warut a doxale fi la leen fekk yéen ñëpp ay boroom xel ngeen ba gaa yi wëlbatiku attaqué ko attaque bu metti mu doogay wëlbatiku di reew ak di def yu kenn xamul ñun Ousmane Sonko képp ku taxaw ni danga koy corriger si lii nga xam ne ñun ñoo ko sant dañ fay bàyyi Ousmane Sonko ak boo ko tuddee woon doom sax ñëw attaqué la parce que li Ousmane Sonko di wax ak ñoom moom jëlewu ko fenn lu may la masse critique bi nga xam ni dañu am souci si projet bi dénk ko ñooñu ñoo ñëw di wax ak moom jox ko ay yóbbante ni ko defal ñoo ni ko woon Ousmane bu ngeen yéegee jot pouvoir bi fexe leen ba justice ngeen teg ko fi mu war a tegoo ki ñàkk ak ki am bu nu demee ñu xam ni ñoom ñëpp dañ leen àtte fexeel ba ñi jël alalu réew mi reddition des comptes moo la mën a dimbali nga tekk ci baat yii noonu wax ak moom mu ànd ak Diomaye mu ni Diomaye nan ko def Diomaye defu ko mu wëlbatiku si ñun wax ñu ni la ma séqal nag Diomaye li waa ji doon way yonent bi ni ko lakala hahdu minni ya rasulallah mooy am nga sama pas-pas ak sama ndénkaane loo xam ni duma ko bàyyeeti ba mukk feeg maa ngi jokkoo ak yow loolu la jokkoo ak waa Pastef donc man Ousseynou Ly j'ai rien contre lui te naa la xamal leen Diomaye dafay am ay pion gis ngeen faali fële sa rooso pion wu Diomaye la nëbbatuwul làqatuwul Ousseynou Ly lan la def ba Diomaye di ko dàq ak remerciement yu rëy yi muy remercier Diomaye lan la lu xew xanaa benn rek doy na waaye son nangam son lan Diomaye son lan la ñuy wan ñun te ñun gisuñu ko lan ak lan la donc il faut ñu xam ni carrément le gars nanu def ci moom benn point d'interrogation duma ni duma ni aha duma ni waaw duma ni déet parce que fii nga taxaw devant la RTS di jéem a corriger sunu leader bi la def yow tey loo doon fii nga taxaw bi laax bi tàngee kenn ku ne war a dugal sa loxo nga téye say yoxo téye ko réagiroo si dara te tu as été témoin oculaire moral physique ak lépp donc il faut qu'on soit pas dupe ay dan la dàq kon nafarta dàq ñun dàq gu rëy gi ñoo ngi koy xaar Ousmane Sonko kooku dàq fa la dàq yam te ñoo ngi koy xaar nii bu dee suba la du nu bett man kay sama jigéen ñi laay bañ waa syndicat bi di leen ree ak di leen saboté mais dàq gu rëy gi fi mu toll Ousseynou Ly sa dàq du dara yow dàqu kii sax nun koy waxeeti dàqu waa ji Waly Bodian mooy ëpp bës sax yow sa dàq gii du dara ñetti fan ñu fàtte ko dàq gu rëy gi nit ñi di waajal mooy Diomaye dàq na Sonko loolu nanuy fanaanoo ñun ci loolu nan ne de dàq gi yéemunu ñun suñu yaram dawatul ci dara ñun Macky Sall dafa duy suñu yaram yi li waa ji doon naan papa man damay lekk sombi di lekk sombi ba sama yaram moo ko bësee te ma gis ay sombi ñun Macky Sall daf noo yan ba coono fi mu toll nii daan la may nii rek tuuti ay wax nangam mais ñun yii yëngalul te Ousmane Sonko képp ku taxaw di ko ëllëg buñ la doon yan feere daan dawal rek affaire jullit ak jullit bëggunu la yéenewul la dara ndax yor nga njaboot am na loo war a dondal mais lu nuy wan ni yow mii fee Bamba Fall teg loxoom bëggoo fa teg sa loxo te ëlbatiku boo wëlbatikoo ëllëg Diomaye ni la jox ma ko doo am looy hésité ñun ñu yàq ñaata maire la fi Ousmane Sonko imam gis nga loolu laa doon wax keroog waaw kenn mënul xam ñëpp mais imam tiit naa benn affaire ñu fal ay maire ba pare li ñu daloon 2022 dalaat première maire bi njëkk a départ maire Kotiari la ci ginnaaw Tamba ci Yewwi Askan Wi lañ ko falee woon damay ragal nag ci suñu biir ñu tànn ba set parce que jël ay nit ñoo xamante ni mooy loolu
fal leen ba pare ñu jëlaat suñu maire bi dem yóbbul ko waaj man daal man ba léegi nii dama yàlla jéggal mënumaa man daal kuddul Ousmane imam amuma ci moom confiance wax dëgg yàlla sama diggante yàlla laa man yokk naa si Basirou Kébé kese rek képp nag képp man affaire bi ndax man yéeme na daal imam waaw ndax man Basirou Kébé avant man fii ñeme naa fee waxe lu ne ndax suma njaboot nag man Basirou Kébé avant ñu koy limogé daanaka lu tolloog 10 jours laa gént yàlla di ko yëkkati ba si wetu Ousmane Sonko mu taf ko fa toogunu 2 jours xaw ma 3 matul daal maximum 10 jours ma gis ñu ni Basirou Kébé limogé nanu ma ni kii am na maqaama boo xam ni waa ji dina ko roof sirru bi te dina dem ci leneen li mu yor nii maanaam li mu yoroon SNHLM lu ko raw Basirou Kébé dina ko doon parce que nit boo jubee rek jub nga boo jubalee tamit jubal nga kenn du yëkkati kenn lu dul yàlla dollil ma ci Waly Diouf ma ne dollil ma ci Waly Diouf waaw Waly Diouf moom kenn dootu nekkatuñu si laam-laamee ñun ñoo ngi ci laam-laamee yi am na ñoo xam kenn du leen laam-laameeti ñooñu ay cëru Ousmane nanu yow yaa ngi si cëru Ousmane yi ñooñu ay cëru Ousmane nanu kenn dootu leen laam-laameeti waaw boo ñëwee si cëru Ousmane yi yaa ngi wax ñu sore mais Pape Ndongo mii ak Saloum mii kenn du leen laam-laamee si cëru Ousmane yi nag wóolu Ida ñii si cëru Ousmane yi la waaw léegi nag Jomaay balaa muy limogé Ousmane cëru Ousmane yépp dina ko dagg léegi nag bu nu jaawale nag cërëm yi mu ciy boole waale bu ko defee ñu ne ndeysaan yooyu da koy récupérer waat après loolu buñ ci dofaale mu ngi dagg cëru Ousmane yi mais mu ngi siy sërxalaale ay cërëm su ko defee yépp dañ naan ndeysaan fekk moom cërëm dina la ko récupérer waat lu gaaw a gaaw yaa ngi comprendre daa mel ne ki la bëgg a wulli gis la nga sol ñaar xaftaan mu ne la damay bañ taqal sa mbubb mi simmi ko boo koy simmi ba muy téye ba muy tolloog bopp bi rek fa la koy bloqué dóor nañ ko koy ba nga fàtte ni imam dàqu merci dàqu Ousseynou li man dama ci amaat nag beneen gisin man dama ko maa ngi ñëw ci yow ok burle naan bi burle bi bàyyi leen burle bi la ñuy bañ burle kay tey moom bi la ñuy bañ moo tax mais fii tamit amul burle de burle boobu la ñuy bañ moo tax damay burle la ñuy bañ jubanti kàggal ay dof nekkuñ ci ay nit njaay ci nekk nit ñuy xalaat ñu réfléchir ñoo ci nekk loo mënti teg wala looy waaj a teg gars yi xam nañ fa nga jëm méttiwul ñu boobaa ci tout géré Macky Sall li mu doon daaj li imam wax Macky Sall li mu ñu teg adduna wërngal këpp kenn dootuñu ko tegati billaahi wallaahi moo tax dara fuñu ma ne la comme que ki remplacé pro c'est Ziguinchor moo fa nekk di def lu ko neex man dama amat ci ko ni confiance doom yaay maa ngi jéego gaay du lépp lañ mën a wax quoi da ngay wax leen lu benn sa ku remplacé kilifa bi doxal leen mu gaaw Saloum xaaral bala kii boole leen Souleymane Camara maire Sicap moo yi sax Diomaye yéen xam nga fan yooyu dañoo xamagul lu nekk ci xam mooy directeur ARTP man xam ñun xam nañ de bàyyi bu sedd rek dañuy am lu ñuy xaar rek wax jotagul lu war ñëw la ngeen la lu ñëpp di bëgg a jël ay poste mairie or que ne carrément am na ay parti yu fa nekk yoo xam ne sénégalais yi xam nañ ni ñii Sicap Mbao fële ni ko sax Jacques Mbao Sicap Mbao boobu noonu ñu nekk noonu maire Sicap Mbao bi billaahi wallaahi am na ko fa nekk koo xam ne moom lañ njëkk a tëj ci projet bi ku bëgg Ousmane Sonko foofu koo tax mu bëgg la mais kooku dañ ko écarté keneen ka fa nekk nag gëmul Ousmane faalewu ko lijjantiwu ko te bu génnee xoolal mi ki war a nekk kaar Ousmane la gëm te gëmu ko moo tax mairie boobu ngay laaj noonu man boobu sama combat nga man billaahi wallaahi te am na yeneen DG yoo xam ne gis naa ne yéen a ngi laaj ay mairie man ak yéen du yomb mais yaa leen local yi billaahi wallaahi da ngeen xam ne ñu ñoo leen gën a xeere foofu xam nañ ñëpp dañoo noppi da leen def seen def rek ñu toog sunkul mais man damay jaajëfal patriote ci ñaaw njott bi ñu ñaaw njott pour certains ak rafet njott bi ñu rafet njott ñaar njott bu ñu ñaaw njott ci limogeage Ousseynou Ly bi c'est très normal parce que tey dañoo xàmmeewul. merci beaucoup Ndayou Sarr jërëjëf kontaan naa ci wax ji. xàmmeewuñ kii xàmmeewuñ ko waaw donc ñi ñaaw njott ci Ousseynou Ly c'est pour que parti bi gën a xam daal lu muy def lu jëm ci moom bu dee nar na mën a nekk maire fële Médina quoi te loolu sax bon
du ñàkk foofu tamit am na yeneen militants yoo xamante ni qui sont aussi méritants yoo xamante ni bëgg nañ ko man nag damay am tuuti rafet jot ci moom xam nga Ousseynou lii mos nañ ko fay laay wal patriote yi je pense que man ak Ida la xaw ma ban patriote ñoo ci waxtaanoon ci suuf man Ousseynou lii mu wax 2S ni ko patriote di interprété boo demee déglu ko doo dégg loolu mais man ni waaye baax na dañ leen ci faay man du ma ci léegi du ma ci wax. même ba ci coppite si coppite Babacar loolu nga fi ñëw wax dimbala ñu yow maa ngi commencé ñàkk wóor de. non déglul non attention man damay bokk ci rafet njot ba pare posé waa lay question parce que am na yu ma déggaale déglul ma rek. dama lay attaqué gàtta fii xam nga attaqué ma man li ma bëgg a wax dama koy wax de man maa gën a dëgër bopp ay booy dof lu Diomaye yooyu man lu ma bëgg a wax dama koy wax nit mënu ci dara du leer laa la jox def ko avocat ba fu la fekk xeexee yow man ak Djidi fu la fekk dugg nga Diomaye ka amul allez ada xam nga dugg nga beneen parenthèse kan moo défendrul Diomaye ci ñun kan dem fal ko kan ci ñun bañ a bloqué non boo defal ndànk booy wax na la li mu def du boon sax sama volonté man pour gars yi la woon parce que dafa nekkoon ci suuf wàcc après loolu réglé nañ ko ci loolu mais problème bi kii di wax pare nañ ma ne 111 bi fii yéen ñëpp a fekk ci mbedd yi barki maam borom du waa affaire naan leen kii baaxul affaire amul kenn ñëpp a ci takk rép 111 bi ñëpp a dem ci mbedd mi fii ku fi woowul sa mbokk ku fi woowul sa nijaay woo nga sa papa wala woo nga sa yaay ne ko voteelal kii borom sikkim bi fii kay ñu toll nii ñun ñëpp ay fay jot na nañ fay rek ñoo bokkoon ba muy neex saf kaani nañ assuré ñëpp prompt loolu la jégalu merci papa tey moom défendre nga ma quoi vraiment tey moom dinaa nga défendre ma naa quoi ci parce que yor ngay Cheikh Morso du yàgg de mais xamul naa tamit dama il faut ñu am lu ñu questionner parce que gis naa dans les commentaires am ñu naan yàgg nañ ko mettre au frigo peut-être moo tax ñu gënoon ko gis ci yenn yi xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg je pose la question mais aussi boo xoolee ki ka remplacé muy mettre tiin fan yi day muyee la mayoo ni muy muyee la mayoo mooy bi ngi dem ci plateau yi di fen di jaay dàqa fen moom noonu lay muyee la mayoo donc est-ce que tamit dañ ko bëggoon defloo yenn yi nanguwu ko ñu jël keneen koo xamante ne moom bañu ci dara mu ngi ci Diomaye président mën na fen mën na xëy wax lu ne def loo ko saal bu la xaw ma mais en tout cas Ousseynou li mu bind c'est trop vague pour dalal xel yi ci moom il faut mu jénn mu leeral nit ñi te xam naa ni munul tamit nax ñi nga xamante ni ñooy ñoom Ousmane Sonko ñu nekk ci biir parti bi dëgg quel était. jot naa fi benn vidéo bu xaw a doy waar est-ce que duñ ko déglu nga yow nga ngeen wax ci yéen. waaw bismillah. yàggul benn 2 kii la rek déglu leen ci digg dama koy avance déglu leen. qui a décidé qui désigné ni kii mooy candidat. c'est-à-dire yow li ñu lay wax pro li ñu lay jiiñ naan ay pro Diomaye nga mi ngi bëgg nekk dëgg la boobu léegi maa ngi bëgg wax Ousmane Sonko nga bañ li ñu lay jiiñ ay pro Diomaye mi ngi bëgg nekk dëgg la Ousseynou. fii amul pro non li ñu lay jiiñ pro Diomaye mi ngi bëgg nekk dëgg Ousseynou. il a fii li am un pro projet. non attends non. maa ngi lay laaj boobu léegi ngay wiiri kan moo nekk candidat non li ma lay laaj lu leer kan moo incarné projet bi xam nga ko wala xamuloo ko. yow mii ci projet bi nga bokk. non xam nga incarne le projet. xam nga lan laa laaj. xam nga incarne le projet Pape Ngagne man j'incarne le projet keneen ak keneen sénégalais yi fii nekk. xam nga man képp man xaaral ñu leeral sénégalais xaaral ñu leeral benn affaire. soo ma bëggee jiiñ incarné le projet da nga may bëgg a jaxase nit ñi. man incarné wu ma projet Massamba. incarné wu ma projet Mademba non déglu ma rek incarné wu ma non déglu ma rek dama bëgg ñu régler loolu. régler incarné wu ma projet Massamba incarné wu ma projet Mademba. li ma bëgg ñu wax ko mooy dama bëgg pour mu leer Ousmane Sonko bi nga xam ne moo incarné le projet nekk le leader de Pastef. déet boo ko liiree projet bi wax. dégg nga ko wóolu ñëwoon yàlla baax na. mu ni boo ko liiree lan projet lan. waaye foofu la jeexee de. wóolu bu incarné. affaire yi yéeme xaaral ma dindi photo bi sama. Saalum bul dugg foofu man je ne connais pas l'homme ba ngay défendre mais dama ne am nañu ñaaw njort ci moom am nañ droit ñaaw njort ci moom. parce que kenn xamul kii tey am nañ droit tamit rafet njort ci moom waaw mais exactement donc moo tax ma ni la war na génn expliquer. mais yow ku incarné projet bi doo ko wax ne ko Ousmane Sonko moo incarné projet bi mu jeex adduna bi yëpp xam ne Ousmane Sonko mais benn Pape Ngagne Ndiaye di insister. non Pape Ngagne day seetaan ko projet bi du nit.
ah lan kan wax loolu waxu kan la waxi Baye Bass la li Bassirou wax moom la wax nii de. kaa ma wala dara nag ci benn affaire maanaam ñun ni ñu keesee li ñu mën a wax gars yi mënuñu ko wax de. fi ñuy mën a yegg gars yi duñ fa yegg de. kon baax na. mais daal en tout cas dalal leen seen xel lu ci mën a am mënuñoo mënul nax ñi nga xamante ne ñoo ngi ci kaw parti bi ñoom dinañ xam lan moo nekkoon dëgg-dëgg taxawaayam biir présidence ak bu dee dañ koy jàpp pour teg deal pour sa waay bu dem xëccoo ji pour nekk maire après ñëwaat xëppal ko président dinañ ko xam lu mu ci mën a doon bu dee nag victime président bi la à un moment donné da ko bëgg a defloo saabuloo mu bañ loolu tamit dinañ ci xam dara. waaye mais kii naan ma je ne suis pas d' accord man je ne suis pas d' accord avec toi léegi wéy la problème damaa ñëw pour nga d' accord ak man Fatou waaye toogal fële Fatou yoo xanaa rek ma xam d' accord ma ak yow léegi lu wéy la problème waxal lu la neex donc daal mu ngi noonu daal lu jëm ci Ousseynou nii loolu laa ciy wax point mu ngi noonu mais en tout cas ba ci élection yi nga parti bi dafa am obligation bañ a tànn n'importe qui di nga élection locale léegi nit ñi dañoo yeewu def ko affaire koñ nit ñi dañoo yeewu def ko affaire koñ parti politique ku ci bu ci tànnul l'homme qu'il faut koo xamante ni waa localité ba xam nañ ni kii ci jafe-jafe nit ñi la yàgg a nekk ku jubla ku baax la boo xefee mën nañ laa gañee amul Pastef nga amul dara loolu il faut ñu bàyyi ko xel nit ñi léegi kii defar seen commune la ñuy tànn booy jaxasoog nit ñi ngay dégg mentalité boobu noonu gars yi yor ko léegi nit ñuy waxee élection présidentielle c'est le rendez-vous d'un homme avec son peuple désormais c'est le rendez-vous des gens avec leur commune gars yi ñooy xool ki nga xamante ni baax na si ñoom mu ngi noonu ñu fal ko buñ fi juumee dem teg fi koo xamante ni daf lobbying moo tax ñu koy teg candidat waaye localité ba ñëpp xam nañ ñu jubul parce que day jël défaite te loolu obligation la ci ñun nous devons tous aider le parti à choisir les meilleurs les plus irréprochables ñi nga xamante ni am nañ le bon profil loolu il faut ñun ñu nekk ci moo tax képp ku ñu xam ni sa waay digg balaa kenn nekk maire balaa kenn ci maire yi nga xam ne nekkoon nañ maire falu woon nañ ci ñun jóge ci ñun balaa cee kenn nekkaat maire nañu xool bilan wam te ñenn rek ñoo mën a def bilan wam mooy ñum dëkkal Ousmane Sonko mënul def bilan wam keneen ak keneen mënul ñëw def bilan wam ñamu dëkkal kase nag donc il faut ñu def gëstu bu wér ci candidat yi ñan la ñuy doon parce que am na ñoo xam ne moom boo leen tànnee ci commune day faciliter sa victoire day faciliter day fekk nit ñi bëgg nañ leen ba pare nekk nañ ci jafe-jafe nit ñi ils ont le bon profil tout ça nit ñi dañuy dem rek voter. waa léegi ñooñu buñ paree mbaa duñ ñu jomsu. non attends ma ngi wax ci biir parti bi buy tànn. waaw yow jomsu boo ko doon ci parti bi yow. waaw ci parti waa léegi ñun xoolal sa gën a. waaw baax na jom si ci la bokkoon te def waaw mais attends ci li may wax ci lay bokk maanaam parti bi warul tànn n'importe qui n'importe où fu mu mën a doon bokk parti bi warul tànn n'importe qui bokk na ci critères yi bokk li ngay wax da cee war a bokk ñu xam ni kii dëgg-dëgg patriote la kii dëgg-dëgg sonkis la kii du mës a trahir xool ko natt ko ak waa commune ba nan la mel ak ñoom. ndax am nañ yaakaar ci moom et cetera loolu boo ko tànnee day faciliter mais boo fekkee ab maire wala koo xamante ni waa kay wax ñu ku ñuy wóolu kenn xamul bon critères yaa ngi noonu mën nañ teg ay critères xool gëstu et cetera parcours am ci parti bi lu jëm ci popularité am ci commune bi et cetera. Hannibal Djim Baro Vendredi Sow ñii kenn waru ci yor poste waxuma la yor poste de bokkati ci lu ñuy daqale ci mbiru Pastef parce que ñoom ak bëri bi yëpp benn lañ ak ministre bi dëkk France duma tudd kenn la kooku duma tudd turam
waaw léegi xam nga tey par exemple bu ñuy def élection base bi mooy tànn lu ci bëri ci ñi nga xamante ni genre nit ñooñu genre profil li ngay wax ni réussir nañ teg benn lobby foofu boo xamante ni ñoom bu dee base bi da ngay tànn ñoom lay tànn ñoom ñoo dem créer cellules yu bëri et cetera léegi parti bi bu dee ñooñu seen lobby tànn na leen mu dem di leen jéem a confirmer mën na ci am mbetteel donc élection yi nii dafa laaj réflexion li nag képp kuy nekk ci mbedd mi di jaxasoog nit ñi di dem di waxtaan lu jëm ci élection yi di nga ko xam lu ci bëri faloon nañ leen ay patriote lañ wax fal nañ leen seen commune léegi waa commune ba kontaanuñu ci ñoom bëri na reconduire di leen jël a reconduire risque la pour parti bi parce que seen défaite moo gën a jege seen victoire. des fois si biir famille yi wala si biir groupe d'amis yi wala bref si groupe yi kese dina ci am ay nit wala nit ku nga xamante ne moom yàlla daf koy may bayre nit ñi dañ koy bëgg et ce qui est paradoxal moom mooy que ne kooku noonu c'est pas forcément que ne moom moo gën a muus wala dafa am ñu ëppale ñeneen ñi non ce n'est pas toujours le cas. dina si am sax si biir groupe bi ñi nga xamante ne ñoo ko gën a muus ñoo ko gën a duwee ñeneen ñi sax ñoo ko ëpp xaalis mais terewul moom crédit bu muy am ak respect bu muy am si ñeneen ñi day naturel moom la ñuy gën a bëgg moom la ñuy gën a jox crédit. léegi yow bu fekkee da nga nekk ci groupe bi peut-être nga gën ko muus wala nga jàpp ne yaa ko gën a muus wala nga jàpp ne yaa ko ëppale yenn affaires yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko koy nangul te yow nanguluñ ko loolu day commencer indi benn affaire day indi complexe d'infériorité boobu muy indi mooy mujjee indi jalousie yow nga nekk dans une quête perpétuelle de légitimité loolu noonu mooy exactement la même chose bu xew tey ci diggante Sonko ak Diomaye. complexe d'infériorité boobu dafa garaaw dafa lu muy mën a engendrer ci ay conséquences dafa bëri ñu ngi dégg olof di wax naan paaka bu lay rey sa waay koy daas loolu lu xóot la d'habitude noonu lay demee da ngay am sa benn waay ndekete moom am na bët bu mu lay xoolee bu nga xamante ne yow nekkul loolu nga koy xoolee peut-être yow nit ñi respecté bu ñu la respecté yow sa aura moom daf koy déranger ba tax na sañ na sax dem associé wu ji ak sa noon pour yow mën a am xam nga rek ego dafa garaaw ci nit pour moom mën a satisfaire son ego et c'est ce qui se passe. loolu moo tax tey Diomaye bàyyi ma yore Diop mën a taxaw yàqu lu mel ni xamee Sonko Abdourahmane Diouf Mimi Touré toog ci même place di wax lu mel ni xamee Sonko moom mu toog di ci kontaan après ñëw sax di wax ne Sonko day xuntu et cetera di wax. complexe d'infériorité boobu noonu ak quête de légitimité boobu noonu moom moo nekk aujourd'hui la base de tous les problèmes moom moo tax tey Diomaye bàyyi fi projet bi. pare dem moom day teg yëfu boppam pour lan pour qu'il soit légitime parce que moom peut-être jàpp na ne bu ñëwee doxal projet bi comme ni ko gars yi bëggee woon xam nga gars yi ne Ousmane Sonko moo ko jàllale moom peut-être loolu da koy déranger bu mu koy déranger noonu mooy léegi moom dafay wane ne moom il est capable de faire les choses par lui-même sans l'aide de Ousmane Sonko wala leneen ak leneen moo tax gis ngeen sortie am bii ni mu génn di wax maa def lii Pastef maa def lii mais foofu dama fay taxaw gis nga Diomaye bu nekkoon sax moom moo créé Pastef loolu sax sori na bu nekkoon Pastef gis ngeen structure bi nu mu mel nii gars yi duñ ko restructuré ñu bàyyi ko noonu avec les leaders et tout même leaders yi Ousmane Sonko génn Pastef mu boole Pastef bii nii ak Diomaye président boole ko ak waa APR bu ñu demee élection balaa midi Ousmane Sonko duma yu leer naññ parce que affaire yi arrive buñ fuñ toll nii du question de Pastef wala leneen ak leneen question Ousmane Sonko la def ne duñ personnification mënul ñàkk te mu ngi taxaw bañ gaa yi tudd Ousmane Sonko ba mu ngi taxaw naan day joxe une leçon à Pastef. Je vais vous rappeler une chose Pastef ce qu'ils sont en train de faire moom mooy défendre Ousmane Sonko loolu Diomaye moo leen ko jàngal Diomaye ñaata émission la dem xuloo na fi ak Me El Hadji Diouf ndax Ousmane Sonko amul lu mu waxul fii nii ci plateau mais mun a Ndour Faye ndax Ousmane Sonko meeting bu gaa yi defee woon akapes ba muy taxaw naan kii la ñuy fal. kan la ko doon defal Ousmane Sonko la ko doon defal lu ci gën a mujj moom mooy ba mu nekkee le président de la République bañ nekkee Sonko day lorgner sa fauteuil mu ne na ko xool kan la doon défendre encore une fois donc complexe boobu noonu et c'est pas seulement entre Diomaye ak Sonko mais c'est un problème disons sociétal ñu bëri dañoo am problème boobu noonu donc loolu noonu dañ koy xeeb mais mën na am ay conséquences yu grave analyse boobu laa amoon pour def par rapport ak crise bi nga xamante ne moom moo am actuellement di leen laaj aussi yéen lan ngeen ci xalaat merci beaucoup. ziar patriote yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen
di leen wax ni nañu sant yàlla subhanahu wa taala nanu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen li am nii wallahi wa rabbul kaaba kuddul yàlla sunu borom mënu ko woon a leeral te leerta gi ak cant képp la ñu war a jural kon maa ngi ñaan bépp patriote ku ko mën sympathisant ku ko mën te yàlla tax nañu sant yàlla te bañ cee def ay vidéo di ci ñaaw wala ñu ciy xamee wala yoon di ñu ci woolu man de mën naa koo kitaabu ci mbaaxu yàlla gi ni président Diomaye Faye du tax ma dugg kaso ndéem soob na yàlla incha allah ndax du ma ko dépassé du ma ko waxal mbaa ma koy njortal lu ñu may wooloo yàlla moo bëggoon a wane mbir te wane na ko leer na nañ suñuy bët li xew ku dul yàlla sama borom mënu ko woon a leeral alhamdulillah lañu war a wax sant yàlla ba mu ko leeralee ca teel Ousmane Sonko gàcce ngalaama suñuy carte nag ñoo ko moom te amul benn loi wala benn droit bu naan carte dañ koy annulé wala dañ koy arrêté kon nañu denc suñuy carte te xaar 2029 ndéem soob na yàlla daan fal Ousmane Sonko fal gu masta am ci histoire politique Sénégal incha allahu rabbi nañu focus te wàññi wax ji ak xasante bi ak tamante bi ak sosalante bi Ousmane Sonko ñu ëpp naqar fuuf te feeñul ci kanamam feeñul ci doxinam feeñul ci waxinam nit nag boo koy roy da nga koy roy ci loolu man foofu laa nekk incha allahu rabbi